وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي ثبت جناني وسدد منطقي وقني لحنا بإعدام ما قد كان وجدانا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina sama mbokkum jànkatu xasida yi seen xarit seen soppe Cheikh Abdoul Ahad Thioune moo am mbégte lool di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen jotaay bii di laabire jànkat bi waaye laata ñu ci toftal dara dañuy ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu naal yépp ni liggéeyee la ko Cheikhul Xadim mu am ci lu kawe njortam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax ba mu toftal ci yeneen naal tàmbali ko yeggale ko jàmm insha allahu rabbi te ñu ànd ko moom fu mu gëstoo gis ñu fu ñu gëstoo gis ko noonu nii lañuy ñaanalee sëriñ Amdi Moustapha bu sëriñ Moodu Mbenda Fall ñaga yaram ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér moom mi nga xam ni tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba moom it li mu yéene yépp yi liggéey la ko Cheikhul Xadim mu am ci lu kawe njortam noonu nii lañuy ñaanalee suñu yaakaar teeg ëllëg sëriñ Hamsatu Mbàkke ibnu sëriñ Shuaybu Asadul Xadim ñu ngi koy ñaanal Mbàkke Bàlla mu yàgg fi lool moom it te ànd ak wér ba li mu naal yépp ci xasida yi ndax moom léppam dafa di xasida mu am ci lu kawe njortam te ñu ànd kook moom ñu ngi ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gépp di ñaanal itam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp rek ak njabootu képp koo xam ne rek Cheikhul Xadim suñu yaakaar tey ëllëg moo la defar amaat nañu mbégte bu baax a baax jàkkaarloog yéen ci seen émission bii di laabire jànkat di jotaay boo xam ni ndaw ñi rek ñoo ko tax a jóg ndaw bi nga xam ni dafa xemmem ñàngum yëkkati te amaana xamul yoon yu war a jaar dinañ def suñu kéem kàttan ba tegtal ko yoon woo xam ni ci ndimbalu sëriñ bi nag ba bu fa jaaree pakk-pakk yi dina wàññeeku insha allahu rabbi jotaay yii weesu sant nañ leen bu baax ci ni ngeen ko toppee waaye jotaayu tey bi dina wuute tuuti ak jotaay ya woon ndax mbir mu yëngu bu ne la ko yëngal moo koy ëpp doole te it taxaw seetlu du ñàkk ci jotaay taxaw seetlu nag bu tey bii dañ ci dalal ay gan yu màgg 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 masha allah suñuy xarit suñuy sëriñ suñu mbokkim taalibe jëmm yoo xam ne daal sore nañ ci ñun lool ci seeni melokaan ci seeni makaarimul axlaaq di seen jikko yu tedd ak seen doxin ci yoon wi ki nekk suñu ndeyjoor jëmm ju tedd jii di sëriñ Maam Balla Mbaay di boroom xam-xam bu mag masha allah doon jëmm joo xam ni dafa di suñu xarit nekk suñu soppe ni ma ko waxee bu nekk boroom xam-xam bu mag boroom xam-xam bu sell masha allah doon ku jàmbaare ci xam-xam ak ci xasida yi itam ndax ñoo bokk di liggéeyandoo Cheikhul Xadim fii ci Nuuru Daarayni Sicap du 10 bokk benn kuréel kon am nañ mbégte lool ci dalal ko tey suñu càmmoñ
di dalal bu baax sëriñ Moulay Fall di suñu sëriñ di yit suñu xarit di moom it boroom xam-xam bu mag doon itam doomi soxna waaye doon koo xam ne itam ay jikkoom yu tedd ak makaarimal axlaaq yi nekk ci moom amaana tax na ñu wekk ko teg ko fu sori te moom it mu delloo ñu ko moom it noonu lañu amee mbégte bu baax a baax di ko dalal tey ndax suñu sëriñ la suñu xarit la ba noppi ñu bokkandoo nekkandoo fii ci kër gi fii ci Mouride 24 mu fi doxal jotaay bu am solo di jotaay xam-xam di maskanul xaddiim kon ñaari gan yi tedd yii la ñuy dalal tey ci seen jotaayu bii di laabire jàngkat bi waaye ñu fas yéene amal waxtaan wi ci ñaari tomb bi ci njëkk ñu ngi war a waxtaanee suñu turandoo bu baax ba jàmbaare l'islam bi di le bâtisseur macha allah l'éducateur ki nga xam ni li may faral di wax mënu woon ñàkk ci yoonu murit te képp kuy murit rek ameel nga ko njukkal di sëriñ Abdullahi al Ahad Mbàkke waaye xam nañ ne sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxtaanee ko xajul ci benn jotaay daanaka boo doon jël ay weer doo mën a jot asaka yi la nga am yéene waxtaanee ci moom waaye dañ fas yéene waxtaanee sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak alquran sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak xasida yi liggéey bu mag bi mu ci def ci ñaareelu xaaju waxtaan wi ñu ngi fas yéene waxtaanee jëmm ju tedd itam macha allah di sëriñ Mamour Kuna Mbàkke mi nga xam ni maam la ci sëñ Moulay Fall mii ñu dalal tey nga xam ni amaana am na ñu ko umpale ñu bari xam nañ ko waaye am na ñu ko umpale rawatina ndaw ñi moo waral ñu fas yéene waxtaanee jëmm ju tedd jooju ci ñaareelu xaaju waxtaan wi ngir ndaw ñi xamaat dayo gi mu def ci xasida yi dayoo gi mu ci am ak liggéey bi mu ci am bi mu ci def loolu du ñàkk ñu jukki ko ci ñaareelu xaaj jotaay bi ngir njëkkanteeg waxtu wi dañuy jox sëñ Moulay mu nuyoo mbokki taalibe yi ñuy seetaan ak soppe yi sëñ Moulay salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Abdoul Ahad maa ngi lay fay ab nuyoo bu baax di sant yàlla bu baax ci kàddu yi waaye ñoom di sant yàlla bu baax ci wér gi ñu may ak kàttan gi bañ mën a agsi ci jotaay bi di la ci sant it ci dalal gi ñu ci dalal ak ni ñu ci taamoo te ñu bari rek mënoon fee toog wuutuñu fi waaye nga taamu ci suñu jëmm ji loolu ak cant la kon ñu ngi la ciy sant bu baax a baax di ñaan yàlla defal la ci tawfeex bu baax a baax ñu ci yaakaar ci ñun it yàlla nañ ci am lu kawe su njort di nuyu itam sama xarit ni nga ko waxee muy sëriñ Maam Balla nga xam ne daanaka lépp mi ngi jaari ci yow waaye boobu ba tey daanaka mel na ne ay at yu yàgg-yàgg la loolu nag yar biñ gis ci moom ak teggin yi ak ni mu doonee boroom xam-xam te nga wax ko léegi day mel ne loolu moo woyofal lu bare bari suñu diggante ndax waxtu wu nekk mi ngi ñuy jokk di ñu nemmeeku di def ay yitte yoo xamante ni daal wax dëgg yàlla mel na ne kawe na lool ci ñun kon moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu itam bu baax a baax suñu amal leen mi nga xam ne moo nekk ci région bi di amal liggéey bu am solo waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye jërëjëf sëñ Moulay sant nañ la bu baax yow it ci yombal jotaay bi waaw te lépp say jikko yu rafet rek moo ko waral macha allah sëñ Mame Balla ñu ngi lay ziar bu baax di la wax salaamaaleykum tafaddal mashkour Cheikh Balla sama waay bopp bi ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal ci jotaayu jàngkat bi di la jox gën ngaa tedd waa ci waay sëñ Balla. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin at-tahirin al-ghurril mayamin
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di leen fay nuyoo di leen nuyuwaat ndax nuyoo moom yiwu bare ci nekk. sëñ Abdou Lahad sa turandoo moo daan wax naan nuyoo li ci nekk lépp ci jàmm ku ko xamoon nee na foo toll doo romb kenn te nuyuwoo ko. waaw moo tax nuyoo lu am solo la. muy baatu jàmm. lii ñuy def ni yëpp jàmm rek a tax ñu mën ko def. kon ñu ngi la koy ñaanal di ko ñaanal Serigne Malaye Fall. sëñ Malaye Fall. ñu gën ko xam ci malaaka. waaw. di leen delloo nuyoo bu baax a baax di ñaan jàmm jooju nag. yàlla tasaare ko ci Sénégal. tasaare ko ci àdduna bi yëpp. di nuyu bu baax ak ziar jotal suñu ziar di ko jaaree ci sa biir kàddu. Cheikh Mouhamadunil Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool. defe naa ñu ngi koy wettalikoo fii ci Ndakaaru. di ñaan yàlla ngan gi mu fi nekkee. suñu borom def muy nekk ngan goo xam ni bés bu fi jógee rek. dem Touba. mu des ci ñun. ñu xam lan la fi gën a si woon. ñëw gim ñëw bañ a doon ñëw goo xam ni dañ koy ñàkk. waaye ñëw guy des ci ñun. nga xam ni nitug sëñ Touba la koo xam ni. lim def ci murit ñi kenn xamul nu mu toll. lim def ci lislaam kenn xamul nu mu toll. kon su ñëwee ndakaaru rek ndakaaru googu bu ñàkk ñëw gi mukk nañ ko téye. di nuyu ñi ñuy déglu li ñu seetaan ñëpp ak fu ñu mën a nekk. di rafetlu bu baax nag sëñ Abdou Lahad dalal bi. di ci am mbégte ndax ku la woo ci lu baax rek. yaa ko amee njukkal. te ñu baax ñi waxtaane itam. waxtaane leen sawar nañ ci lool. ndax inda zikru saalihiina tanzilu rahma. fu ñuy waxtaane ñu baax ñi. yàlla dafay wàcc yërmandeem. waaw kon ñu ñaan yërmande jooju nag yàlla nañu ko yàlla ubbil. defal ñu ko defal ko mboolem jullit ak ñi ñuy déglu ñëpp. ñu ngi lay delloo kàddu gi incha allah. jërëjëf sëñ Mame Balla Mbaye macha allah di borom xam-xam bu mag di jàmbaar ñu ngi am mbégte lool ci dalal gi sëñ Mame Balla kon mbokki taalibe yi dañuy ñëw dugg ci waxtaan wi ni ma leen ko waxee ci samay kàddu. xaaj bu njëkk bi ñu ngi fas yéene waxtaanee jëmm ju tedd di ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim di Serigne Abdoul Ahad Mbacké le bâtisseur l'éducateur ki nga xam ne mënu woon ñàkk ci yoonu murit waaye ñu ngi fas yéene waxtaanee Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak alquran Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak xasida yi waaw sëñ Balla loolu ñu mën a jukkil ci sëñ Abdoul Ahad Mbacké ak alquran ndax ñëpp xam nañ ni sëñ Abdoul Ahad Mbacké kat liggéey na ci liggéey boo xam ni bu mucc ayib rawatina ku tudd daaree kaamil rek wax ji daanaka fa lay farankulaayoo léegi sëñ Balla loo ñu mën a jukkil ci diggante sëñ Abdoul Ahad Mbacké ak alquranul karim sëñ Balla. hakaza laaj nga sëñ Abdoul Ahad laaj bu am solo muy sëriñ Abdoul Ahad Mbacké ak alquran daanaka ak bi sax mënoon nañ ko dindi tey. def si alquran rek la ñuy waxtaanee. ndax moom jëmmi alquran la. Serigne Touba dafa waxoon ne Serigne Abdoul Ahad mii am naa ci moom yaakaar. te ku ne xam na ne Serigne Touba. du yaakaar lu dul alquran. kon loolu ak tegtal la buy joxe ne. kii mu am yaakaar ci moom alquran la. ndax kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi baatu narju boobu yaakaar la te ci téere bi la ko def kon li ko alxuraan di jariñ moom sëriñ bi loolu la ko yàlla defal ci sëriñ Abdoul Ahad Mbacké li ko alxuraan di yëkkatee noonu la ko yàlla fayee ci jëmm jooju Cheikh Abdoul Ahad nga xam ni turam rek tur wi rek bi mu feeñee sëriñ bi dafa wax ne ku man tur wi tàbbi aljana maanaam ñu jéggal la say bàkkaar nga mucc te sëñ Moussa Ka dafa wax sëriñ Touba ne mbirum kawam ak mbirum biiram dëppoo nañ sëriñ Touba waxam biti wax jéeg biir wax ji yépp day am mbóot mën gi nii rek tudd gi mën wax Cheikh Abdoul Ahad rek
yiw wëree ci nekk texee ci nekk ngërëmal yàllaa ngi ci waaye ñu gisaat ci biir wax ji ni Sëriñ Tuubaa di waxam ni muy weccee zahir ak baatin nga gis ci biir wax ji nga xam ni baatu abdu mooy jaam bi nga xam ni moom la yàlla tànnal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba boo xoolee yi mu koy defal baat boobu la koy tuddee li ëpp solo ci yi mu ko defal lépp ci baat boobu la ko woowee al ahad nag mooy kenn ki kon mu mel ni jaamu yàlla buy jaamu kenn ki rek la koo xam ni léppam ci yàlla la delluwaat foofu tam boo fa xoolee da ngay xam ni ku mën loolu itam sa diggante ak sa borom lu leer lay doon kon déjà Sëñ Abdul Ahad moom mooy alxuraanul karim te loolu Sëñ Tuubaa dani woo njabootam yépp ba mu ñëw mu leen juruma leen baat bu diis la nag ndax balaa nga koo leeral rek ñu bari danañ ñoo xam ne yaa leen jur ci zaahir ñëpp gis leen nga xëy ne juruma leen kon war ngaa wax ñoom lan lañ mun leen alxuraan leen jur te dégg nañ ci Sëñ Abdul Ahad mu ne moom Sëñ Tuubaa amul woon doom waa ñàkk doom googu nag mooy léppam alxuraan la dafa dellu ci alxuraan dëgg la waaye Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu da cee nekk koo xam ne nag moom mën nga ne ku ñàkk moroom la ci yoon bi ndax moom ci boppam sax dafa am ayib alxuraan boo xam ni sax sëriñ bi moom da ko dippe nga xam ni dundam yépp ci aaya boobu la doon dox aaya bi boo ko jàngee da ngay gis ne Sëñ Abdul Ahad moom moo ko firi ci ay jëfam kon moom digganteem ak alxuraan nekkul loo xam ni daf koy jàng nii rek sàmm téere bi ndax yaa ngi koy tudd léegi wax ne daara kaamil gis nga na mu ko defaree teg fa kaamil yi muy kaamil yoo xam dañ ko bind ci loxo ak kaamil yu ñu móol denc ko fa waaye ni mu amee kaamilu këyit noonu la amee kaamil yoo xam ni daf leen a defar ci loxoom ñu ay doomu aadama ba ñu doon ay kaamil nekk nit ñu kamal mu def leen ci bërëb ñuy defaraate aaya boobu nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa dippee Cheikh Abdul Ahad Mbàkke nekk ci suratul Maïda sunu borom di wax man yartadd minkum an diinihim fa sawfa yati llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu loolu li muy tekki mooy bu ngeen demee ba am ñu murtat ci diine xam nga baatu murtat mooy ñu topp diine ba ci yàgg jékki-jékki génnaat ci loolu xewoon na fi bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee amoon nañu murtatoon ñetti ngir yoo xam ne dañoo murtatoon bi mu fi jógee am na juróom-ñaari ngir yoo xam ne dañoo murtat génn ci lislaam ci jamono yi Seydina Abu Bakar Siddiq benn ngir bi murtat ci jamono yi Seydina Omar wal iyaazu billaahi yal nañu yàlla musul ci murtat te sëriñ bi dafa wax ne murit bu muritu soobu ci yoon bi dem ba ci biir génn ci dafa mel ni ku murtat lay ndural moo ku murtat ñoo yem noonu la ko Sëñ Tuubaa jàppee loolu nag ba mu demee ba sëñ bi nekk fi ba noppi koo gis ci zaahir dañoo gis ne taxawaay boobu nga xam ne murit ñi moom lañu amoon te alxuraan jàngaloon leen ko dañoo demoon ba tàmbali koo ñàkk ndax xéewal yi bari xam nga xéewal dina bari ba la taxoon yoon wi jóg dëgg-dëgg nit ñi dañ dem ba tàmbali di ko maasale ci wàllu dëkkuwaayu Tuubaa ci wàllu nekkin wi nga xam ne moo dëppoon nekkin wi Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ko dëkkee moom yooyu yëpp ci biir alxuraan la ko Cheikh Abdul Ahad jële te loolu mooy man yartad minkum an diinihi boobu mu wax noonu mooy fa lañ tolloon bi Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke di ñëw masha Allah waaye fa sawfa yati llaahu bi qawmin la yàlla wax ne yàlla de dina leen indil aw nit ñoo xam ne bi qawmin boobu Cheikh Abdul Ahad moo ko firi mooy benn nit la buy jubal mbooloo xam nga fee yàlla dinaa leen indil yeneen mbooloo beneen mbooloo boo xam ne buñ ñëwee danañ mën a dëgëraatal diine danañ jàpp diine waaye ndeke bii nag bi qawmin boobu benn nit la buy jubal mbooloo boo xam ne bu mbooloo ñëwee ci moom la ñuy jubee muy Cheikh Abdul Ahad mu ne yuhibbuhum da leen di bëgg waaw wa yuhibbunahu dañ koy sopp moom itam moom bu ñëwee
mbégte lay doon ci jullit ñi mbégte lay doon ci murit ñi moom itam day bëgg jullit ñi bëgg murit ñi du ci am sago adillatun alal muminin kuy toroxlu ci kanamu jullit ñi la ku wàcc boppam lay doon ci kanamu jullit ñi waaye nag aizzatun alal kafirin ku tar lay doon ku tënk ay mbiram lay doon ci ñi nga xam ni dañoo weddi te boo xoolee Cheikh Abdoul Ahad loolu moo doon dundam mooy li mu indi woon ne faaw ñu def ko faaw mu am daf ko jaraloon lu ne mooy képp ku ci jaar dana jubóog yow waaye képp ku ko wàcc lu mu laaj dana ko def te du ci bàyyi dara maanaam fulla ak fayda ci la yore woon yoon bi demoon na ba ni sax sama bakkan laa ci teg waaw moo tax li ci topp ay bi ci baat bi ci topp sax moo mooy yu jaahiduna fi sabilillah mooy yu jaahid boobu mu jaahid la woon mooy li nga wax nii xam nga alxuraan noonu lañ koy dundee am bi mu noppee rek dana yu jaahiduna fi sabilillahi kuy jihaad looy wax looy joxe sa bakkan ngay joxe ak sa alal moo tax moom bakkanam la ci tegoon comme ni nga ko waxee waaye nag lim ci teg mooy wala yaxaafuuna lawmata laa'imin bëri na ñu bëgg a jihaad bëgg a def lu baax bëgg a yëkkati diine waaye bu ñu xalaatee yeddu mbooloo bi ak dal gi ñuy dal ci seen kaw dañuy dellu gannaaw waaye moom nee na du ko ragal ci alxuraan wala yaxaafuuna lawmata laa'imin képp kuy yedde wala ku aji soxor juy yedde wala ku koy ŋàññi nee na du la yëg sax ne yaa ngi koy ŋàññi du la faale li mu war a def rek lay def dëgg la lim ci teg mooy zalika fadlullahi kooku bu ñëwee ngëneel la gu leen yàlla jox kon Cheikh Abdoul Ahad ngëneel la goo xam ni yàlla moo ko fi indi mu doon alxuraan bi mu ñëwee itam comme ni ñu ko waxee ci wàllu alxuraan ba tey gis nañ ni mu ko jëmmalee daari kaamil ba fii may wax ak yow dañ fay wàcce ay kaamil bis bu yàlla sàkk dafay wàcce kaamil ci jamono yi Sëñ Tuubaa ba dañ ko daan wàcce Sëñ Tuubaa daawul toog fu ñu wàccee kaamil fu mu santoon dañ koy def loolu Cheikh Abdoul Ahad moo ko yeesalaat def ko ci daaray kaamil ñu fay wàcce ay kaamil ñoo xam ne dara taxu leen a jóg lu dul jàng alxuraan rek ñu di ko def suba ak ngoon mu nekk koo xam ne itam moom ci jëmmi boppam baat bu mu yëkkati wax ko rek boo xoolee alxuraan la alxuraan la ciy jàngale bëri na ay aay yu bëri moom moo ñu ko leeral te Sëñ Tuubaa dundam du jeex mukk dafay des nekkul dund guy jeex dëgg la ndax li mu wax ni abqayta zaati ma alxataa yi yàlla desal fi sama jëmm waaye desal fi samay may kon may yooyu nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa yoroon ci alxuraan lépp ba tax na fu mu mës a nekk rek daanaka bërëbu alxuraan lay doon loolu Cheikh Abdoul Ahad kenn la ci woon koo xam ni lim ci def kenn xamul nu mu toll def na ci lu bari bari loo xam ne kenn mënu koo takk kenn mënu koo lim macha allah waaw macha allah suñu Balla ñu ngi rafet lu baax xam-xam bu tedd bi macha allah ak li ñu indil Sëñ Abdoul Ahad Mbacké di jàmbaari lislaam nga xam ni ñu ngi ndokkeel waa kër Sëñ Abdoul Ahad Mbacké yépp di ko jaarale ci Sëñ Siidi ibnu Sëñ Abdoul Ahad ci màggal Sëñ Abdoul Ahad Mbacké bii ñu weesu ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Shawwal di 24 mai waaw talaata ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax di ci ndokkeel yoonu murit yépp macha allah Sëñ Abdoul Ahad Mbacké moom ni nga ko waxee Sëñ Balla nekk na jëmm joo xam ni Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar tey ëllëg dafa amoon lool fu mu ko teg ndax yaakaar naa ni yaakaaru Sëriñ Tuubaa xel mënu koo daj bëtit mënu koo gis ndax rëy gi muy rëy yaakaaru Sëriñ Tuubaa mooy yaakaaru lislaam waaw ndaxte ba mu feeñee jamono suñuy nopp dafa ni gan gii kat fekk na fi ku ko mag waaye fekk fi ko gën te ku ko gën du ko fekk sàllaaw am naa ci moom yaakaar daal di bind xasida fa kulli washrabi bihi di fusti waaw ngir teeroo ko ngir barkeeloo gan googu macha allah kon am na solo bu baax sëñ Balla ñu ngi lay sant sëñ Moulay ñu ngi lay siyaaraat bu baax di la jox gën gaa tedd wàccuwaay sëñ Moulay sëñ Abdoul Ahad ak alquran loo ñu ci mën a jukkil sëñ Moulay. jërëjëf sëñ Abdoul Ahad maa ngi am mbégte bu baax di sant di rafetlu kàddu yi sëñ Maam Balla yi muy kàddu yi am solo yoo xam ne tabarkàlla ndax mën naa ne résumé na moom sëñ Abdoul Ahad ak alxuraan waaw ndax sëñ Abdoul Ahad ak alxuraan dafa yaatoo yaatu ba nga xam ne yaakaar naa bu ñu jëloon weer bi yëpp di ko waxtaane du tax mu jeex
ngir day alxuraan te buñ ne day alxuraan nag ku ne xam na ne alxuraan xisib yi ci nekk bari na du benn du ñaar du ñett aay du benn du ñaar du ñett kon dafa mel ne moom waxtaane ko diggam alxuraan dina nekkul loo xam ne day yomb ci benn jataay waaye nag mën nañ cee déggee li sëñ bi waxoon ne sama trésor mooy téereb yàlla bi mooy téereb yàlla bi ndax sëñ Maam Balla wax na ci biir ne kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi kon yaakaar ji nga xam ne sëñ bi amoon na ko ci téere boobu yaakaar yërmande yàlla ci biir téereem boobee loolu Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee daf koo jëmmal ndax sëñ bi moo wax ne trésor mooy alxuraan ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye du alal ak wurus te boo xoolee Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee day mel ne baat boobu rek la jël jihaat ci ne ko sëñ Maam Balla waxee ci aaya boobu mooy man yartadi minkum an diini fa sawfa yaati llaahu bi xawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunahu adillatin ala almuminina aidatun ala alkafirin yujaahiduuna fi sabilillahi boobu moom wala yaxaafuuna lawmata laa'imin ñu bari nag foofu la ñuy échec mooy bëgg nañoo jël engagement def dara waaye bu kàddu jógee rek wala mbooloo tëb wax ci ñoom dañuy bu seen fi dëgër rek da ngay gis dañuy reculer waaw te diine dafa nekk lu woyofut nag waaw nit ki bu ñëwee di jihaad ci yoonu yàlla maanaam bu amee tawakkul ala Allah rek jihaad ji day yomb ndax alxuraan waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa ida azamta fa tawakkal ala llaahi waaw bu ko waxee ca diisoo ba wa shaawiru fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala llaah léegi ki saa bu ngeen diisoo rek ba jàpp dara rek wakkil leen ci yàlla xam ne sunu borom moom mooy sottal lépp suñ ci waxoon na ne njariñ ak lor nekkul ci ku dul yàlla waaw an nafa wa durru min arrahmaani laysa min al bidaani wa suudaani kon da ngay gis ne maanaam ñeme gi dafa dimbali Sëñ Abdou Lahad ci lu bari mooy fit wi yaa ngi koy wax léegi la bâtisseur nga xam ne tey ji nit ki bëgg naa dana jug bëgg a yeesal dara waaye fit wi ak mbooloo mi nga xam ne dañuy topp ci ginnaawam bu wàqee ñu suul di yàq bu leen ñemewul ba affronter leen rek li mu bëgg a def day des moom nag dafa amoon fit boo xam ne liggéey bi mu doon liggéey sunu borom rek la ci gisoon subhaanahu wa taala maanaam bi mu nee jàkk dafa xam ne alxuraan wax yàlla la te gis na ne Sëñ Tuubaa itam alxuraan mooy léppam waaw mooy léppam xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati wax na ko fu bëree bëri ci mbind mi loolee nag moom la Sëñ Abdou Lahad jël nag muy kanzil kitaabu jël ko nag fas ci yéene def ab liggéey boo xam ne bi muy toog ci xilaaf ak Cheikhul Khadim nekk ñetteelu xalifaam liggéey bi mu ci def sax man nga ne lu ko jiitu sax amutoon ndax boobu yoon wi ci loxoom la nekk mooy def mooy dindi kon liggéey bi dina mën a yomb ci waxin ndax ku fi toogal Sëñ Tuubaa moom li mu bëgg rek boo bëggee jariñu loolu rek nga war a bëgg soo bëggee leneen rek daanaka wuute nga ak moom nag comme xam na ne Sëñ Tuubaa moom wax na ne téereb yàlla bi mooy léppam yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili mooy ab xaritam mooy ab soppeem wax na àgg na bañ sax mooy sama docteur bu ma feebaree mooy ki may fekk loolee nag daf maanaam ñi ko war a dond ci njabootu sëñ bi waruñu ko yemale ak dara moo tax bi ko Sëñ Abdou Lahad ñëwee maanaam taxaw temm ci ñu yeesalaat ko ci di ko bind yeesalaat ko ci di ko jàng jamono bu mu mën a doon ci ni ko sëñ bi daan defee ci dundam waaye li am solo te sëñ Maam Balla wax ko mooy da ko yeesalaat def ko ci ay jëmm nga xam ne daa def alxuraan sol ko ci ay jëmm di ko jàngaloo ay nit ñooña dema dem ba seenu melo di alxuraan dema dem ba seeni jikko na ko Sayyidatuna Aïcha waxe woon ne yonent bi kaana xuluquhu alxuraan nga xam ne dafa waxoon ne jikko yonent bi mooy alxuraanu karim ñooñu Cheikh Abdou Lahad da leen a defar bañ mel ne kaamil yi nekk daare kaamil nga xam ne nañ fa nekkee ay nit di fa dugg di leen jàng ñoom noonu lañ nekkee ay kaamil yu pare yu sotti yuy dox nga xam ne fu mu mën a doon rek bu ñu fa nekkee dañ koy jàng loolee nag moom la Sëñ Tuubaa bëggoon loolu ku ko def nga li sëriñ bi bëgg kon nag moom dàkkuk sëriñ bi la dàkk foofu dàkku sëriñ bi la dàkk foofu moo tax sëñ bi wax ne mooy sama trésor mooy sama lépp nga xam ne lépp lu sëriñ bi bëgg def rek ci foofu la koy jukkee ndax ku fi denc ku am sa compte def sa xaalis boobu du jëriñul dara lu dul fajal la say soxla alxuraan nag maa farratna fil kitaab min shay'in la yàlla wax bawut dara nga xam ne maanaam fu jamono mën a toll alxuraan a koy mën a lijjanti alxuraan jooju nag ndéem sëñ bi da koo dond nag wax ne yàlla bu dee ci moom lañ koy moomee yàlla may na ma ko bu dee ci jënd naa ko bu dee ci addiye jox na ma ko addiye nga xam ne moom maanaam
li mu ci wax bari na lool maanaam moom gi moom alxuraan moom nga xam ne bayit woowu moo mën nañ ne daanaka moom la nit ñi gën a miin waaye yeneen i bayit sax yu gën a yéemu yooyu mi ngi yooyu muy malaka nil qur'aan tam lii kan yadum waaw ndax boobu moom daa matale wallaahi boobu daa matale moom lay doon koo xam ne day sax ba faw loolu nag su amee faw moom liggéey bi mu ci def bi mu fi nekkee ba niñ ko noppee gis moom sëriñ bi bu ak njabootam ñëwee doxee ci alxuraan noona day mel ne baay bu nekk ak njabootam dana am ca njaboot ga koo xam ne mooy gën a niru baay ba ci melo waaye da nga ci gis koo xam ne mooy gën a jël baay ba ci jëfin moom nag mën nañoo wax ne ci jëfinu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad bokk na ki nga xam ne dond na ko ci ba mu mat sëkk Cheikh Abdou Lahad jërëjëf jërëjëf sëñ Moulay macha allah rafet nañ kàddu yu baax kàddu yu matale na sëñ Balla yu ñu ngi lay sant macha allah kàddu yu matale na lool dafa mel ni li nga jukki ci sëñ Abdou Lahad Mbacké daanaka ak li sëñ Moulay li mu ci jukki daanaka dafa méngoo ci fànn yu bare macha allah sëñ Balla umpale wuñ ni sëñ Abdou Lahad Mbacké am na liggéey bu mag bu mu def ci xasida ndax sëñ Abdou Lahad Mbacké daanaka yu mokkal ci bayit daanaka jafe na sax amaana ñu koy mën a xam am na ñu naan daanaka mokkaloon na daanaka juróom-ñetti junniy bayit ñenn ñi juróom-ñaari junniy bayit nee na fukki junniy bayit ak lu topp daanaka jafe na xiyaas liggéey bu mag itam bi mu def ci digganteem ak xasida sëñ Balla ndax duñ umpale sax daan na ko yëkkatil boppam am na band yu bari yu feeñ yi nga xam ni daanaka moo koy yëkkatil boppam waaw daanaka am na ci koo xam ne wala xat karam naa la am na ci yoo xam ni rum naa sukura lesi la am na ci yoo xam ni daanaka limaahin bashirin la xasida la qad jaakum rasulu min anfusikum nga xam ni moo ko yëkkatil boppam waaw te it liggéey bi mu ci def sëñ Balla bëgg nañ nga am luñ loo ñu ci indil diggante sëñ Abdou Lahad Mbacké ak xasida Cheikhul Khadim waaw tabaarakallaahu di rafetlu rek sëñ Moulay Fall ci leeral yi mu leeralaat ci wàllu alxuraan leeral yi am na solo lool man bi sax déggaat naa ci yeneen dégg-dégg yu wees waaw di am mbégte bu baax a baax nag di la wax ni Cheikh Abdou Lahad mii ñu waxtaane daal duggaat nga ci beneen point boo xam ni boo ko nattalee bi ñu jógee léegi muy alxuraan day mel ni bàyyi ak doom waaw ndax alxuraan moom ku xam alxuraan dëgg-dëgg xam xasida ni ko sëñ bi taalifee di nga xam ni lii ci alxuraan la jóge kuy jàng xasida dëgg di ko seetantal nag laa wax di nga xam ni lii sëñ bi bind ak alxuraan yi nga doon jàng benn la maanaam Sëñ Tuubaa amul benn yoon bu mu yëkkatee xalimaam bind lu wuteek alxuraan benn bi muy njëkk a def mooy xasida yi da ciy sant yàlla sant yàlla lay def te yàlla moo ne sant leen ma lim bind ci sant yàlla kenn xamul nu mu toll bi ci topp mooy jéggalu leen ma li Sëñ Tuubaa bind ci xasida ak istighfar kenn xamul nu mu toll am na benn xadis sax bu ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci wax fa tuubaa liman wajada fi saxifatihi istighfaran kathira nee na tuubaa ñeel na ki nga xam ni dinañ fekk ci mbindam ci këyitu jëfam istighfar yu bari te gis nga ni mu dëppook sëñ bi nga xam ni baatu tuubaa bi mu ci jëfandikoo baatu téere jëfam te téere jëf mooy li ngay jëf ñu di ko gis rek loolu ci sa téere jëf la jëm téere jëf bu ñu bind ci téere jëf ci sa loxo la jëkke sa loxo ndeyjoor ci la njëkke waaw nga jëf ko ci sa ndijoor mu jëm ci sa téere ba jëm ci sa ndijoor ëllëg bi ci topp di tudd yàlla moo ne ci alxuraan tudd leen ma teg ci lu bari sax tudd leen ma lu bari la ci teg bi ci topp di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy asalaatu ala nabi loolu moom suñu borom daf koy def ànd ceeg malaayka yi digal ko nit ñi te boo xoolee loolu yëpp boo ko boolee mooy xasaay di mu taalif rek
kon dafa mel ni kon fi ñu jógee ak fi ñu jëm benn la bii dafay ñëw ngir gën a jegeel jaam ñi alxuraan ñu gën ko mën jariñoo ndax alxuraan dafa am ñu bari ñoo xam ne bu ñu koy jàng alxuraan ji da leen di rëbb xam nga loolu ñu bari xamuñu ko nit dina toog di jàng alxuraan di ko rëbb waaye xasida amul kenn kuy jàng xasida gi di ko rëbb kon dafa gën a woyof ci ñun alxuraan li mu laaj ci ay teggin boo gisee xatm bi sax bu ñu koy def min shahwin aw nisyaanin aw taxrifin aw ziyaadatin aw nuqsaan aw ta'wilin ala xayri ma anzaltuhu yu bëree bëri nit ñi dañ ko ciy def te bokkut ak ni ko yàlla bëggee woon léeg-léeg nga taawil ko ci taawil boo xam ne suñu borom waxee ko noonu yooyu yëpp nag dafay joué moo tax ñu koy ñaan ci xatm bi di ñaan suñu borom mu jéggal ñu yooyu yëpp ak suñu rëcc ci làmmiñ yeeg liñ ciy def yëpp waaye xasida dafa nekk loo xam ni li ci sëñ Saliou Mbacke waxoon ci xasida mooy bu la ko waxoon sax ne fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqu ndax xam na ne ña koy yàq defar lañ ci jublu te kuy góorgóorlu pour di ko defar rek yow yàqu weesu nga yàqu loolu nag la sëñ Abdou Lahad xam ndax sëñ Abdou Lahad boo xoolee nekkinam mooy bëgg-bëgg sëñ Tuubaa la doon dab gis nga lu am solo mooy taxawaay Cheikh Abdou Lahad mooy da doon natt bëgg-bëgg sëñ Tuubaa dafa xool ba xam ni ñaar yi sëñ bi gën a bëgg mooy alxuraan ak xasida benn bi mu ne karaamati xattu yaddi maanaam karaama sëñ Tuubaa mooy li mu bind ci ay loxoom mu ne na kon lii naa ko sàmm ba nga xam ni ndonoo li du réer nga wax ko sëñ Tuubaa dafa fonkoon ay jàngkat am na ay jàngkat yoo xam ne da leen wutoon sëñ Masamba wut leen dajale leen ñu koy jàngal guddi gannaaw gee yenn saa ñu koy jàngal gannaaw fajar di ko saxal di ko def nga xam ni moo ko daan defal boppam air yi ñu ciy jàng itam di ko yëkkati moom sëñ bi ci moom la jóge ci air yu ci bare bari ci sëñ Tuubaa la jóge nga xam ni day jékki-jékki dégg benn taalibe di jàng benn air yëkkati ko di ko jàng ba yàgg sëñ bi ne ko woo ko ba mu ñëw ne ko lii ngay jàng foo ko déggee mu ne ko Mbàkke ci yow laa ko déggee sëñ bi ne tekk ba yàgg na ko ñu ci malaayka yi dañ ko déggee nga xam ne ci leeralu sëñ Mayib Gueye yi sax am na ci benn eeru sëñ Mayib Gueye bu muy jàng bi muy wax ne boobu malaayka yi bi ñu koy jàng sëñ Tuubaa da leen ne nii la ko malaayka yi doon jàngee waaw ba jotoon cee junj sax ci xadd xaasa faxra min hii na asra boobu moom la gaa yi jël di ko jàngaat nii mooy cosaanu dëgg-dëgg jóg bi sëñ Mayib jàllale woon te sëñ Moussa Saliou doon ko ci laaj dëgg la ku déglu kase bande boobu di nga dégg ci sëñ Mayib leeral yi mu ciy def dëgg la sëñ Abdou Lahad nag loolu la xam moo tax mu jëlaat taxawaay bi nga xam ne sëñ Tuubaa nekkee woon jamonoom mu gis ne sëriñ bi njàng mu wér da koo soxloon te xeetu njàng yi xew nii baax na lool waaye nag li sëñ bi gën a bëgg nag mooy njàng mu wér te dafa bokk ci njàng mu wér nag mooy njàngum mawlid mbaatu mawlid ñu ngi jóge ci guddi gàmmu laylatu mawlidin nabi fa la njàngu moo tax gaa yi di wax mawlud sax waaye mawlid la nga xam ni dañ ko daan bégale guddi gi di tudd turu yàlla di jàng xasaay di ko jàng ci guddi gàmm moo fa la dem ba kuréel yi tubaab bi dañ ko tuddee mawlid loolu di jaamu yàlla bu rëy boo xam ne Sëñ Tuubaa da koo fonkoon lool ba daana ko defal boppam daana taxaw moom rek di zikkar daana taxaw moom rek di jàng xasida def na ko ci Maayombe def na ko ci barab yu bari sax yu dul yooyu def na ko ci penku jumaa ji boo gisee foofu mu nekk barab boo xam ne kenn du fa sol dàll wax nañ ne am na kooku fa mës a fekk ci mag ñi sol ay dàll mu ni ko faax laax naa layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa su mbir say dàll ndax bërëb bii bërëb bu ñu wormaal bu ñu seet bu sell la nga xam ne diggante boobu mës naa déglu ci sëñ Saaliw xasida mu ni ànd naa ak sëñ Saaliw ba ci foofu ci otom sax sëñ Saaliw summi ay dàllam ci biir oto bi waaye mu summi ay dàllam ndax wormaal bërëb boobu la ndax li fa sëñ bi daan nekk di fa jàng ay xasida xam googu ko sëñ Abdou Lahad xam nag moo taxoon mu delloosiwaat ko ndax bëggug sëñ bi lay xool dëgg la ndax kenn ku ci nekk ci njabootu sëñ Tuubaa yi am nga mission boo xam ne moom la sëñ Tuubaa di doxloo te boo ñëwee la nga ciy mën ku dul yow du ko mën saw sas lay doon
te lépp lu ci sëñ bi bëggoon yaa ko koy defal ba mu mat sëkk ndax Sëñ Tuubaa mbiram noonu la xalifaam bu ci nekk kenn ku ci ne Sëñ Abdou Lahad wax na ko am na ku mu wax ne ñun ñi nga xam ne ñoo fi wutu Sëñ Tuubaa kenn ku ko fi wutu ku ne ñu ne sëñ bi mooy ñëwal boppam ba ci yow ne la yow laa bëgg nga nekkal ma fi maa la koy jox bis sàngam ba at sàngam nga fiy nekk at yi nga fiy toog sax moo la koy wax Sëñ Tuubaa daal ne man mii ñëw na ba ci man daal ne ma waxtu wam waxoon nit ne ci lay yem bu jotee dina ñëwaat ba ci yow ne la waxtu wam la waxoon jot na daal ne man mii ñëw na ba ci man sax wax ma ne waxtu wam la joxoon jot na waaye boo bëggee dama dolli la xam nga boo bëggee ma dolli la mooy kon kontaan na ci moom ci liggéey bi mu ko defal am na ci mbégte waaye dama ne ko damaa sonn damay noppalu ci nga xam ni ginnaaw ga rek teguñu ci ay fan yu yàgg sax sëñ bi daal di ñibbi ci firafin axlaat moo tax nag mu jël xasaayit yi indiwaat mag ñi ñoom Baye Mbaye Niang yaa ngi koy wax léegi nga xam ne kuréel googu ba yàggul boo demoon Touba da nga leen fay fekk kër Sëñ Saaliw jamono Sëñ Saaliw ñu toog di jàng nekk ay mag mu def ko ci ñoom mu woowi sëñ Mayib ba mu ñëw mu enregistré ko ne ko yi ngeen daan jàngal Sëñ Tuubaa dama bëgg ngeen jàngaat ko bu ko defee ndaw ñi bu ñu ko déggee mën koo jàng roy ko ndax cosaan kenn du ko bàyyi ndax mboolem air boo fi dégg ñu di ko jàng rek ci biir airu mag ñooñu la jóge ndax bu dul woon airu mag ñooñu nit ñi duñ sañ a dajaloo sax di jàng xasida waaye ñoom ñooñu won yoon won nañu ni xasida kat mënees na koo def ci mbooloo ak nañ koy defee ñu daal di koy root ci ñoom daal di koy xam ndonoo loolu la Sëñ Abdou Lahad doon sàmm ba tax mu dajalewaat mag ñi kenn ku ci nekk mu jëlaat la nga doon defal Sëñ Tuubaa mu bàyyil ñu ko fi liggéey ci liggéey boo xam ne nag li ci gën a fés rek tey te ndaw ñi jagoo ko mooy xisbu tarqiya da xam ne ne xisbu tarqiya ci ñoom di booloo bu mag moom ñu ngi leen di nuyu sëñ Youssou Diop ci moom la sosoo ndax xisbu alalu murit ñëpp la maa ngi koy wax sànq ma ne ñoom seen taxawaay dafa mel ni taxawaayu soldaar ci réew soldaar ci réew moom yoonam mi ngi fépp mooy lenn lu ci nekk na fexe ba mu jàkk tey ñoom seen taxawaay mooy lépp luy alalu sëñ bi ñoom war nañoo taxaw pour sàmm ko ba ci seen télévision yi sax dañoo war a fexe ñoom ba di ci teg ñëpp rek di ci maase la ñëpp ndax loolu mooy dundal liggéeyu sëñ bi ndax ñoom liggéey nañ ci yoon wi woo xam ne amul benn daayira bu fi taxaw tey di daayira te amoo loo jële ci ñoom amul ñëpp dañ leen a sopp nit ñi dañuy roy ci ñoom itam seen liggéey lu mu gën a yaatu rek doyul lu ñu ko gën a mën a yaatal te xam ni liggéey la boo xam ni yemul fenn ñoom am na lu ñu leen ci xaaraat ba tey wàcceguñu ci gën a yaatal liggéey bi ci yeneen bërëb yi te xam naa ne sax ñu ngi ci ndax boo xoolee seen doxin loolu ci ñoom ci seen liggéey la bokk waaye barke li lay wan ne barke dafa am solo ak ngërëmal Sëñ Tuubaa ñoom liggéey bi tax bi nga xam ni moom la Sëñ Abdou Lahad ngërëmaane leen Sëñ Abdou Lahad defal moo tax liggéey bi agsi ba fii te du fay ba mukk ak lu mën a xew liggéey bi dafay wéy te xasida dafa nekk loo xam ni bi ko Sëñ Tuubaa bindee faaw ñu koy jàng ndax loolu dafa ànd ak xasida yi dëgg la kon faaw kon ñuy sàmm njàngi nii comme ni ko waykat bi waxee ne jës bu day jib mawaahi bu day jib su boobaa ñu jox ko gaa yi neexi baat ñu jàng Ahmada waaw loolu fii la ndax lu Sëñ Tuubaa bind rek dañ ko war a yëkkati bu ci joxee ndigal rek dañ ko war a yëkkati mu jëpp ba ci yëkkati bi ñuy yëkkati sax yëkkatin bi sax Sëñ Tuubaa moo waxoon ne da leen ko yëkkati léeg-léeg mu jolli bu jollee ba yàgg léeg-léeg ngeen samp beeg yëpp sëñ bi moo ko tëraloon bopp kon sàmmeel yooyu yëpp daal Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko def nga xam ni bu njëkk daaw gis ndaw luy toog daan jàng daaw ñu ko gis mag ñi rek lañ daan gis borom bi jaaw yi ñu daan nekk ci kuréel yi daan jàng ñu daan nekk ci baas yi daan jàng waaye nag ci jamonoom moom Sëñ Abdou Lahad ci nga gis ne ndaw ñi tàmbali ne ñoo mokkal xasida di ci mokkal ay lim yu bare loolu tam Sëñ Saaliw bi mu ñëwaatee def na ci lu bari loo xam ni fii si Sëñ Abdou Lahad yamoon defaat na ci loo xamante ne nii tey yaatu na ba ci ay sas yoo xam ne sax joxe woon na ko ci xel ko
ndaw ñi di ko mokkal ay gis bu mooy bu muqaddimaat lu bari ci sas yi ba fii ñuy waxe yow ndaw ñaa ngi koy mokkal di dem kon taxawaayam ci xasaay ji daal taxawaay la boo xamante ne bu mucc ayib la macha allah waaw du jeex macha allah sëñ Balla yaakaar naa ni li ñu ci indi am na solo lool ci sëñ Abdul Ahad Mbàkke ak xasida nga xam ne joxaat na ko beneen dayoo wax nga ko ci kuréelu Baye Mbay Ñang nga xam ni ràññee nañ leen lool ci njàngum yëkkati ñu koy defee itam ci anam wu mucc ayib macha allah liggéey mag bi mu def itam ànd koog sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu sëñ Saalihu Mbàkke ci dajalewaat maanaam kuréelu waa kër sëñ Masamba ci ñaareelu wuur wi nga xam duñ dañ ciy mën a lim sëñ Mahib Guèye sëñ Yuusu Ndaw Baye Mbàkke Jaañ sëñ Abdou Bousso ak ñeneen ñu mel ni ñoom waaw ba mu agsi ci sëñ Cheikh Guèye Mahib mii ak Baye Mbàkke Fall moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli koy ngërëm macha allah waaye ba ci xisbu tarxiya yi nga xam ni am solo daanaka ci loxoom la juddoo ko sëñ Balla li nga indi ci diggante sëñ Abdul Ahad Mbàkke ak xasida yi macha allah yaatu na lool sëñ Moulay du ñàkk nga jukkil ñu tuuti diggante sëñ Abdul Ahad ak xasida yi waaw sëñ Abdul Ahad moom de xanaa waxtaan na xam naa li tax mu neex mooy daanaka sëñ Maam Balla bu tijjee rek da ngay mën tënk macha allah ndax moom leeral na ko jël na li mu war a jël ci waxtu leeral ko yaakaar naa ñiy topp leer na kon loolu liñ ciy tënkee nag mooy dañ ciy dégg ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek am solo dëgg la waaye dañ ciy dégg ne itam liggéeyal Sëñ Tuubaa moom bawul doomi sëñ bi moo xam góor nga wala jigéen bawul taalibeeb sëñ bi bawul sax képp koo xam ne yaa ab jullit nga rek di wax ashhadu an laa ilaaha illallah ndax lii mu fi wax nii yëpp alxuraan jullit yëpp ko bokk dëgg la kon bu Cheikh Abdul Ahad liggéey boobu jullit yëpp la ko defal dëgg la xasaayid yi itam ci sëñ bi ci alxuraan la ko tibbee kon man nga ne alxuraan ay seen ndey ñoom doomi alxuraan lañ kon nit mënoo bëgg ndey ji bañ doom ji mënoo bëgg doom ji itam bañ ndey ji ndax dañoo nekk ñaar ñu sell wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi te alxuraanu xasida noonu la mel dafa génn ci foo xamante ni foofu la ñëpp bëgg génne muy alxuraan loolu nag li ma wax ne sëriñ bi moom liggéeyal ko rek am solo sëñ Maam Balla wax na ko ci biir ci daaj yi nga xam ne malaayika yi ci lañ ko déggee loolu moom xam naa moom ñu ko mën a dégg du bari waaw xam naa ko mel ne baa jili moom dina waxati rek waaw fii laay génn ma malaaka sa mokki malaaka yi dañ doon jàng xasida kon waaye loolu li koy dëggal rek mooy li sëñ Tuubaa wax ci aw bayit wax ne hablil la si xadamani ihsaana malakan aw mastuuran aw insaana suñ borom daf ko wax ne ko ñi koy liggéeyal di nit moo xam nit la kon li ñu ciy dégg mooy nit ñëpp ñu ngi liggéeyal sëñ bi Cheikh Abdul Ahad mii ko doon def nit la ci alxuraan ak ci xasida yi jinne yi itam ci bayit woowu da ngay dégg ne ñi ngi doon liggéeyal sëñ bi ndax bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri yi duna man la yuslimu te am na fu wax ne xadd waddani man amanu fil jinni li wajhi baaxin kaana lii bil man ni nga xam ne bëgg gi murid yi am ci sëñ bi taalib yi jinne yi nga xam ne dañoo gëm jébbalu woon ci Sëñ Tuubaa bëgg gu raw lañ amoon ci Sëñ Tuubaa bëgg gu raw lañ amoon ci Sëñ Tuubaa kon da ngay gis ne itam jinne yi ñoom tamit ñi ngi doon liggéeyal Sëñ Tuubaa malaayika yi itam wax na ko ci bayit ba malakan kon malaayika yi bu Sëñ Maam Balla waxee loolu kon bayit bi day dëggal loolu dëgg la bayit bi kon day dëggal ne ni nit ñi ak jinne yi di liggéeyal Sëñ Tuubaa noonu yi la malaayika yi di liggéeyal Seexul Xadiim noonu la ko wax ida katabta tasu arsul baaxi wa sabbaxat malaayikatu tibaaxi loolu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi la amee kon bu sëñ bi ñaanee ne yàlla na nga may ñoo ñii moo xam nit la wala jinne wala malaaka na nga leen may àjjana la lay ñaan hablil la si xadamani ihsaana malakan aw masuran aw insaana kon ndeke ñoom teel nañoo yeewu ci xam ne moom sëñ bi daal mooy koo xam ne moom ndéem wax na ne xafistuma siina andi dafatiri fala takkunaan xidmati bi fatiri liggéey bi moom bàyyiwut kenn woo na ñëpp loolu moo tax nag nga gis Cheikh Abdoul Ahad doon doomi sëriñ bi def ni Cheikh Modou Fadel def mooy jaay ak njuréelam jënd ko taalibe mooy jàppe boppam taalibe Sëñ Tuubaa waaye jàppewul boppam doomi Sëñ Tuubaa ndax jàppe boppam taalibe Sëñ Tuubaa moo waral ci yaa ngi koy wax ci laata ñuy tàmbali émission bi
Sëñ Abdou Lahad liggéey na xeet liggéey yoo xam ne ci jamono jii bari na ay sang yoo xam ne boo leen ko def la woon duñ ko def duñ ko def Sëñ Abdou Lahad jor na oto dawal di dem Gambie ki ñëw nga koy gis mu nekk ci matt mii nit ñi kii te yooyu yëpp bu ko defee rek xam nga yonent bi am na xadis bu mu wax ne nit ki wut ak buumam dem ca àll ba taxani takk ko ñëw yanu ko dem ca marché ba jaay ko moo gën ci moom foofu muy tàllal loxoom di ñaan moo xam jox nañ ko wala joxuñ ko kon Cheikh Abdou Lahad man nga ne li doxin woowu firi na ci xadis boobu noonu firi na ci xadis boobu kon métier woowoon na ci métier yoo xam ne jubluwaay bi mooy fexe ba liggéey Sëñ Tuubaa bi gën a jëm kaw maanaam dara di ca génne loo xam ne da koy defaat ci biir liggéey bi Seexul Xadim rek waaw ndax mën nañ koo teg ci ñaari wax rek muy xasida gi mu wax ci bayit bi mu wax ci alhamdulillahi alladi yujazi te mooy waqdi xawaïj alladina daamu fii xidmati Cheikh Abdou Lahad nag du koo xam ne daa liggéey bàyyi daa sax ca liggéey boobu moom daa sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa moom da caa sax moom waaw maanaam dundam gépp liggéeyal Sëñ Tuubaa la ndax man nga ne ci njëlbeen sëñ bi da koo sas ndax ku gën a jamono sa waajur ne am naa ci moom yaakaar loolu moom maanaam baat la boo xam ne dalay tamhiid la ci nit daf lay soññi maanaam saa boo demoon ba nar a jeng rek boo ko xalaatee rek da nga amaat kattan waaw ko sa bàyyi ne am naa ci yow yaakaar am naa ci moom yaakaar kooku moom boo demee ba nar a tarxiis rek boo xalaatee kàddu googu ak xalaat jëmm ji ko wax maanaam dana nekkaat énergie boo xamante ni yow da nga newaat xujju taxaw di xoole ngir mën a liggéey boobu moom nag kon bu loolu noonu daa bokk ci li ko kattanal bokk ci li ko dimbali mu Cheikh Abdou Lahad ba maanaam liggéey bi mu sax ci nga xam ne lu mu ci def rek xeeb na ko Sëñ Abdou Lahad su waxee bëgg Sëñ Tuubaa gi day riir ci dënd bi bu jëfee nga gis ne Sëñ Tuubaa moo jëf su waxee nga ne waxi Sëñ Tuubaa moo wax nga xam ne loolu lépp mooy daa xeeñtu sëriñ bi ba doon moom kon bu saxee ci liggéeyal bi ci liggéey bi la ca sëñ bi diggee nag lii ñuy def ni da caa bokk mooy waq di xawaay jël la si na daama fii xidbati waaye nag wahab lahu maaraamu moom xëy na bi mu koy def bëgg coon aw tagg wala dara waaye nag ku def lu rëy am lu rëy la mu liggéeyal sëriñ bi nag ci alxuraan xasida looloo waral tey jii ba àddinay tukki saa bu bisam bi ñëwee jullit yi rawatina morit yi faw ñuy toog di ci waxtaan yooyu nag jubluwuñ ci lenn lu dul ñun ndaw ñi ñu jànge ci Cheikh Abdoul Ahad ne jànge ni woo xamante ni danañ xam fi Sëñ Tuubaa tegoon alxuraan jànge ci Cheikh Abdoul Ahad fi Sëriñ Tuubaa tegoon xasida yi Sëñ Mame Balla wax na lu am solo léegi ci bi mu naan la waykat ba wax ne bu booba jës bu day jub mawaahi bu su boobaa ñu jox ko gaa yu neexi baat ñuy tagg Ahmada loolu leçon la boo xamante ni kuy jàng xasida loolu rek war nga cee mën a liggéey ay at ñu jox ko gaa yu neexi baat dëgg la de kon nekkul n'importe qui moo war a jàng xasida ah nit ki baat bu neex dañ koo tàmm ci njàng njàng xaraf yu wér dañ koo tàmm ci njàng waaye fi mu ne nii nit ñi jamono bi def nañ ko loo xamante ni daanaka moom doo xam sax noo koy tuddee ndax li mu nekk liggéey bi Sëñ Tuubaa tax ndax xëy na ña ciy dem am nañ ca yéene waaye day mel ne rek xaw ma dañu topp ñu mel ne yow ci émission laa bi di jàngkat bi xaw ma dañuy topp seen ñallu bopp bu ñu doon topp ñu mel ne waa Hizbut Tarqiyyah ci seeni doxalin kon jàpp naa ne ku jug soobu xasida yi mën ngaa bañ a jàdd ndax ñoom bi leen Sëñ Abdou Lahad tegee fi mu leen teg ba fii ñu koy waxee nii wàccuñu ko lu ñu am tey ginnaaw yàlla ak sëriñ bi dañ ko sant Cheikh Abdou Lahad ndax moo leen formé moo leen defal lépp moo leen may fit ak kattan wala yaxaafuna lawmata laa'im gi ñu ndorteeloo noonu moom ñoom Sëñ Abdou Lahad da ko def ci ñoom moo tax ragaluñ loolu Cheikh Abdou Lahad dafa nekk liggéey bu am solo boo xam ne kon ñii jàng war nañ cee mën a bàyyi xel lii ngay def it kadaa naka noonu mooy laabire jàngkat bi lii lépp dañ leen koy laabire rek ndax wax nañ fi mag ñi daan jàngeel sëñ bi kon bu ñu egsee ba ci Sëñ Abdou Lahad ni mu fa woon xasida kon da nga gis ne xasida daa juddoo ci ndey joo xam ne yàlla daf ne laa yamassuhu illa al mutahharuun alxuraan nit ki du ko laal te laabut xasida itam foofu la juddoo kon léppam dafa sell la kon ni alxuraan di laabale nit xasaa it noonu lay laabale nit day fekk ku taq lool waaye bu amee tawfeex taqoog moom da koy defar ba mu set liggéey boobu nag Cheikh Abdou Lahad def ci xasida yi moo tax bépp murit boo xamante ni fii ñu koy waxe nii yaa ngi dégg sunu kàddu mbaa déggoo ko waaye na nga xam ne nuñ ko gën a waggar ni nga koy waxee doyut waaw baatu waggar moom dama koy àbb rek waaw nuñ ko gën a waggaree doyut ndax Cheikh Abdou Lahad doomi Sëñ Tuubaa la du taalibe boo xam dañ naan di woo ko judd mu ñëw jébbalu suñ bee way juróom wallaahi kon bu sonnee nii ci xasida yi dem ba
fa ñuy wax daaray kaamit bi mu maanaam wuy jee suñu borom ñu denc ko fa. loolu nag wax dëgg yàlla moom la olof naan xandoor bu daanoo ci war wàcc na. dëgg la kon sëñ Blaat foofu lañ ci mën a. ah jërëjëf sëñ Moulay macha allah. waaw tey de xam naa ne moom suñu jotaay tey moom daanaka moom dafa gën a kawe njort. macha allah te it li nga ci indi sëñ Moulay dafa am solo. kon ndaw ñi nga xam ni. jotaay bii yéen képp ko tax a jóg. ngeen mën ci jàngee lu bare bari xam ni kat jëmm ju tedd jii ñu doon waxtaanee tey. muy sëriñ Abdoulahi Ahad Mbacké. am na lu bare bari lu ñu ko mën a njukkalelee ci xaside yi. rawatina ci njàngum yëkkati. kon ngeen war ci jàng lu bare bari. nga xam ni itam tudd na xisbu tarxiya. nga xam ni daanaka. dañ ciy ndokkeel ñu bare tàmbale ko suñu wayjur wu jigéen soxna Koromu Sëriñ Fàllu nga xam ne daanaka daara ji suñu kër wayjur wu góor la juddoo gannaaw ba mu jógee université Cheikh Anta Diop pavillon A nga xam ni suñu wayjur wu góor def na ci liggéey bu am solo Sëriñ Boubacar Ngéra Thion nga ni membre fondateur la ci daanaka liggéey na ci liggéey bu am solo daanaka ci jamono jooju nga xam ni jëmm lool waaw ci ndokkeel bu baax suñu wayjuru jigéen ak suñu baay yëpp suñu baay Baba Kumba Thion ak suñu baay maître Madické Niang nga xam ñoom ñëpp daanaka membre fondateur lañ ci waaw ñu bare macha allah kon mbokki taalibe yi xanaa dañ leen di may benn xasida rek ngir bëggeel leen ko laata ñuy ñëw ci ñaareelu xaaj bi insha allahu rabbi jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine ci macha allah xasida gu neex googu nga may bokk taalibe yi xanaa ngi njëkkanteeg waxtu wi dañuy ñëw rek ci ñaareelu xaaju waxtaan wi ni ma ko waxee woon ci njëlbeenu jotaay bi ñu fas yéene waxtaanee jëmm ju tedd jëmm joo xam ni amaana ñu baree xam nañ ko waaye itam am nañu ko umpale rawatina ci ndaw ñi ni may waxtaan ak jamono jee sëñ Moulay mii naan ko sëñ Mamour Kouna Mbacké nekk na jëmm joo xam ni umpale ko warut maanaam dayoo gi mu def ci ñàngum yëkkati lim ci indi lépp macha allah xam waa bitim réew dañ ko war a xam ndax boo nee sëñ Balla sëñ Mamour Kouna Mbacké mooy doomi soxna gi njëkk taxaw yëkkati sëñ Tuubaa xasida loolu yaakaar naa ni daanaka lu rëy la ndax gis nañ tey ku mel ni sëñ Saaliwu Mbàkke ibnu Sëriñ Fàllu ibnu Sëriñ Suwaybu ni mu taxawaay bi mu am ci njàngum yëkkati xasida kon waruñu umpale nii loolu ndonoog sëñ Mamour Kouna Mbacké la moo tax nag ñu tey faw ñu waxtaanee jëmm jooju jukki ci ak dundam gu tedd googu te duñ waxtaanee mukk jëmm jooju te duñ ci dalal ku romb xëy na sëtam di sëñ Moulay Fall mii nga xam ni daanaka sëtu sëñ Mamour Kouna Mbacké la kon sëñ Moulay dañ lay jox kàddu gi nga wax ñu kan mooy sëñ Mamour Kouna Mbacké cosaanam ak yëkkati gi mu njëkk yëkkati sëñ Tuubaa xasida yi ci doomu soxna nga xam ne loolu ndaw ñëpp ko war a xam loolu fan la jaare sëñ Moulay jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Thion maa ngi santaat bu baax di sant sëriñ Maam Balla ci xaaj bu njëkk bi mën naa ne lépp moo ko defar ba mu jàkk waaw ndax ku ko dégg rek ni mu waxee di nga xam ne ku jàmbaare la waaye kuy topp sëriñ bi la maanaam li nga ciy déggee daal mooy yitteem jëpp moom sëñ Maam Balla mii sëñ Tuubaa képp la dëgg la maanaam jeexal na du ma wax sax jeexal na man waaye ba mu tàmbalee ba fii ak dundam toll ci sëñ bi rek la ko jeexal maa ngi ñaan nag yàlla na nga dund lu ëpp lii nga jot a dund amiin yaa rabbal barki Cheikh Ahmadou Bamba yàlla mën na ko du dara ci moom wa maa zaalika alaa llaahi bi aziiz amiin yaa rabbal aalamiin sëñ Abdou Lahad sëñ Mamour Kouna day dañ lay sant ci turu waa Guédé Bousso ndax lii mën na maa wax na yaay ki ko njëkk a def ci plateau télévision alhamdulilah rabbil aalamiin te sëñ Mamour Kouna mi ngi fi jógee 1927 la fi jógee at mi fi sëñ Tuubaa jógee ci la fi jógee 27 ba 2022 ay at la kon yaay ki njëkk yaay taalibe bi am tawfeex ci moom bi njëkk a toog ci plateau télévision ngir andiwaat ko ñu waxtaane ko alhamdulilah rabbil aalamiin loolu nag
xam naa sëriñ bi moom bég na ci lool njaboot gi itam bég nañ ci lool ni nga ko waxee itam noonu la sëriñ Saalix Mbàkke ab sëtam la di doomi sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ne moo doon jiite fii ci usine Bentali dafa bind téere boo xam ne li nga wax da ko wax ca njëlbeenu téere ba mooy dafa wax ca biitam ne sëriñ Mamour Kouna Mbàkke la ñuy jéem a xamle ndax kat daa bokk ci mag ñi nga xam ne wala boog gaa yi sëriñ bi yi nga xam ne ñi leen umpale dafa bari dëgg la te ñu xam ko nag dafa jaadu looloo tax sëriñ Saalix jug bind ab téere boo xamante ni da koo jëmale ci maamam nga xam ne daa andi kuy sëñ Mamour Kouna fi mu bokk andi ay waajuram andi ay doomam ba seeni sët man mii di wax yow sax sama tura nga ca sama turi doom ña nga ca muy téere bu yaatoo sëñ Mamour Kouna nag waxtaan ci moom du yomb dina yomb du yomb mooy koo xam ne ba mu fiy jógee say baay sax juddooguñ wala ñenn say maam yi jege loolu wax ci moom ci koo xam ne say at bu rombee fanweer la mu tegal bariwul lool dana metti waaye nag li tax muy yomb itam dañ cee am tawfeex mooy dañ cee am ndigalul Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy ab xalifaam ñu koy ñaan mu yàgg fi te wér Serigne Cheikh Mbacke mooy xalifa sëñ Mamour Kouna nekk Gédé Bousso boo demee Gédé moom rek kër googu rek ñoo ñi fa sant Mbacke ñi ci des ñépp waa Bousso bi lañ waaw nag li ko waral mooy sëñ Mamour maanaam ay sëtam da ci am ci sët yoo xam ne dañoo dellu woon seen kër nijaay maanaam sëñ Mourou Mbacke nga xam ne doomi sëñ Mamour Kouna la te sëñ Mbacke Bousso di nijaayam mu dellu woon ci kër nijaayam looloo waral mu dëkk Gédé masha Allah looloo waral nga xam ne kër ga ak jumaa ji ñoo jàkkaarloo daanaka kon sëñ Mamour Kouna niñ ko waxee doomi sëñ Ahmadou Jëmb Mbacke la bu ñu waxee sëñ Ahmadou Jëmb nag doomi Sayer Soxna Bousso la Sayer Soxna Bousso ku ne xam ne Maam Maaram mooy waajuram Maam Maharam dafa amoon yaari doom yu ñuy wax Sayer Soxna Bousso ak Ahmadou Soxna Bousso Ahmadou Soxna Bousso ak Sayer Soxna Bousso ñoo bokk ndey ak baay Ahmadou Soxna Bousso moo jur maam Astawaalo mi nga xam ne moo meññ Soxna Jaara mi way jur borom Tuubaa Sayer Soxna Bousso jur sëñ Ahmadou Jëmb mi nga xam ne moo jur sëñ Mamour Kouna kon da ngay gis ne sëñ Tuubaa ak sëñ Mamour Kouna seen ñaari bàyyee bokk menn maam kon ñoom ay mag ak rakk lañ waaye itam ci wàllu Soxna Astawaalo da ngay gis ne sëñ Mamour Kouna nijaay sëñ Tuubaa la nijaay la ci moom ba noppi di magam ndax moo magoon sëñ bi ci zahir ndax li tax muy nijaay mooy Ahmadou Soxna Bousso daa jur maam Astawaalo Sayer Soxna Bousso jur Ahmadou Jëmb kon Ahmadou Jëmb bu juree sëñ Mamour Kouna maam Astawaalo jur Soxna Jaara mu jur sëñ Tuubaa kon sëñ Mamour day nekk nijaayi sëriñ bi day nekk nijaayi sëriñ bi kon nijaayi sëñ bi la ci zahir waaye magam la itam ci zahir mu doon koo xam ne nag ku sëriñ Tuubaa seeraloon ak taalibeem la Soxna Kouna si mooy way juróom bu jigéen Soxna Kouna si soxna sëñ Ahmadou Jëmb la woon sëñ Ahmadou Jëmb wax nañ ne ku maandu woon la te doon borom diine lool moo yoroon soxna suñ naan Soxna Kouna si am ci sëñ Mamour Kouna ak soxna maam Faati Mbacke ñoo ci gën a siiw kon Soxna Kouna si mooy way juróomu jigéen looloo waral ñu ciy dàkkantal soñ sëriñ Mamour Kouna waaye sëñ Mamour Mbacke la tudd way juróomu jigéen lañ ci yokk moo tax ñu naan sëñ Mamour Kouna ngir xam ko ndax Mamour yi dañoo bari waaw boo nee sëñ Mamour rek mën nañ laa wax man Mamour la dëgg la boo defee looloo waral ñu naan sëñ Mamour Kouna Mbacke doomi Soxna Kouna si la ak sëñ Ahmadou Jëmb kon sëtu maaram la bokk ak sëñ bi lépp nga xam ne deret ji daw ci sëñ bi mooy daw ci moom di mbokkam waaye teel a yeewu lool ndax teel a yeewu weesuwul mën ngaa wax ne bokk na ci mag ñi njëkk a jébbalu Cheikhul Khadim ginnaaw bi nga xamee ne jàng na alxuraan ci baayam sëñ Ahmadou Jëmb ak xam-xam bokk na ci mag ñi njëkk a jébbalu ci sëriñ bi ba bindal ko kaamil boobu ko mu jébbal ko te kaamil boobu mi ngi ko bind ci diirub juróom-benn weer ci la ko bind sëñ Mamour Kouna ci ay jamonoom bokkoon na ci mag ñi gënoon a man alxuraan loolu sax ñi nga wax ne moo taxoon ñu tànnoon ko jamono yi sëñ bi nekkee Gabon muy jiite julli naafile yi ci weeru koor ca jumaay Daarul Mannaan ji mooy kër sëñ Tuubaa gi nekk Daarul Mannaan ku ne xam na ne foofu fa la sëñ bi féete woon bi mu demee Gabon ñenn ñu ëpp ci taalibe yi fa lañ nekkoon ba mu jógee ca tukki ba itamit ñëw fa lañ ko jëlewaat yóbbu ko gànnaar
diirub li sëñ bi nekk Gabon nag booba dañ daan def kaang fóor yaa ngi fi ñu mokkaloon alxuraan doon doomi soxna ña ngi fa waaye dañoo wax ne bu ñu daan naafile ci jumaa ji maanaam boo taxawee ab diir sax ñu gàgganti la nga xam ne loolu dafa mujj dem bay riir ci jumaa ji loolu nag bu ñu xoolee lu mel ne Masaalikul Jinaan am na fa Masaalik boo fay naafile sëñ bi bu taxawee di noyyi rek ñu bari dañ jàpp ne daa gàgg suñ mbokki naar yi fay nekk dañuy yor seen kaamil di gàgganti di wax ba jumaa ji day riir nga xam ne dem nañ ba dernier moment sax am na ñoo xam ne jëloon nañ ci ay matuwaay ngir saafara loola ndax bu yàggee rek day am lu muy kii loolu nag dafa bari woon ci jamono jooja léegi nag mag ñi nag soxla woon kaang fóor yi moo xam ne day mokkal alxuraan te kenn du ko yàpp biñ ko waxee borom Daarul Moxti ci ndigalul borom Daarul Moxti la sëñ Mamour lañ tànne sëñ Mamour Kuna muy jiite ci jumaay Daaru Manaan ji ndax boobu xam nañ ne mokkal na alxuraan te am na fulla ba kenn yebbu ko borom daaru tànn ko muy jiite ci julli naafile ci weeru koor waaye bañ ko tànnee itam ba weer wa feeñee daa taxaw jàkkaarloog mbooloo mi waxam ju siiw artu leen artu ne leen kaang yi dafa artu kaang yi nga xam ne waxuma la sax gag waaye boo noyyee sax ñu artu ñu gàgganti la mu taxaw jàkkaarloo leen ñoom ne leen alxuraan ku ko tari gag ku ko bind yàq bañu ma nag ku ma gàggante waaye naxaar ba ma gàgg ku ma gàggante te gagguma nag daal di am nu mu def wolofal la def waaw ndax moom Kër Sayer la dëkk waaw tey ni nga Kër Sayer la dëkk daal di ba moom Kër Sayer moom ku fa dëkk moom waaw wolofal da lay yomb lool waaw sëñ bi keroog bi mu koy wax rek ci guddi àjjuma gi ñu tuddee woon sëñ Mamour Kuna Gédé moom sax da jaar moom moom daa waaw waaye comme télé la moom du teggin ñuy jaar jenn baat yi waaye moom ba ma waxee loolu moom daf ne bañu ma ku ma gàggante waaye naxaar ba ma gàgg ku ma gàggante te gagguma itam bu ma noppee dinaa daal di sant kon loolu fulla la sëñ Abdou Lahad ju mat sëkk ci moom te loola bu ñu demee ba ci kanam dinañ gis ne maanaam sëñ bi seereeloon na ko muy sëñ Tuubaa sëñ Abdou Lahad sëñ Mamour Kuna day jàmbaar ndax daa bokkoon ci ñi nga xam ne maanaam fekki woon nañ sëriñ bi gànnaar waaw gànnaar bokkoon na ci mag ñi nga xam ne dañ faa nekkoon te ku ne loolu histoire ko saxal te xoolal gànnaar na mette woon ci jamono yi fa sëñ bi nekk nga xam ne sëñ bi ñu ko daan fekk gànnaar da leen daan tam maa ngi koy ci sama biir wax loolu boo demee ci téere ba sëñ Saliou bind na ko ci maanaam ñi daan fekk sëñ bi gànnaar sëñ bi da leen daan tànn am na ci mag ñoo xam ne dañu daan dénkaane bala ñoo dem ngir gànnaar tar gu mu tar ak naqari gu mu naqari woon metti sëñ Mamour nag yàlla tawfeexaloon ko mu bokkoon ca mag ña fa nekk nga xam ne bu ñu mosaan a wàccee kaamil bi ca daaree kaamil moom moo koy tëj mooy jàng xatmu bi ngir baat bu neex nga xam ne baat bi neexoon ba àgg ci ne bu mosaan di jàng xatmu bi sëñ bi loolu sëñ bi tab ja day bàyyi li muy def ñëw dënd ak moom noonu it la meloon ci xasida foofu sax sëñ Cheikh day xalifaam day nettal ne sëñ Mourou Mbacke mi nga xam ne mooy wajuram bu nekkee ci daaree sëñ Mbacke Bousso am na bis muy jàng alxuraan sëñ Mbacke di ko yónnee ñu woolu ko bi mu ñëwee mu ne ko yow moom sa baat bu naqari bi foo ko jëlee waaw sa bàyyi nga xam ne baat ba ni mu neexee woon bu daan jàng alxuraan lu sëñ bi tab ja day bàyyi lépp lu muy def ñëw di ko déglu ana sa baat bu naqari bi foo ko jëlee waaw nga sëñ Modou bi mu demee da def loolu doo ngay def di xund waaw an kilifa gu toll ne man woo ko ñëw naa ko sa baat bu naqari bi waaw kon loolu day ñëwaat ci li ñu njëkkoon wax ci numéro bu njëkk bi mooy kon sëñ bi daana tàmm ñu koy jàngal xasida waaye ci baat bu neex moom nag yàlla defoon mu bokkoon ci ñooñ boo demee ci mbindum sëñ Alxaaji Mbàkke ci téere bi muy waxi sëñ Tuubaa mi ngi naan daaree kaamil gànnaar lañ ko taxawale ku ñuy wax sëriñ Mamour Kuna Mbàkke moo ko jiite woon loolu sëñ Alxaaji Mbàkke bi gis naa ko ci téere bi mu bind tudde ko waxi sëriñ Tuubaa boo demee ma ngi ko ca wax ne daaree kaamil gànnaar la ko sëriñ bi njëkk a taxawale ku ñuy wax sëriñ Mamour Kuna Mbàkke wax nañ ne moo ko jiite woon kon mu nekkoon ku jàmbaare lool àndoon ak sëriñ bi foofu waaye naqari waaye gànnaar gi sëñ Abdou Lahad liy tegtali metti ga àggoon na foo xamante ni sëñ Mamour dafa mosoon a laaj sëriñ bi ne ko këri àjjana yii nga ñuy dig gànnaar gu naqari la gànnaar gu mettee tax wala danañ ca teg suñu bët bu ëllëgee nee na sëriñ bi tontu ko ne ko Mamour man duma wax lu ma wóorul daan ne ko ni ma sama rëdd baaraam yi wóoree ma jàkkaarloo moom noonu laa jàkkaarloo ak seen këri aljana yi foofu it am njàngatang Sëñ Abdou Lahad mooy ful la jim am ba mën a jàkkaarloo Sëñ Tuubaa di ko laaj loolu ne ko àjjana ji ñuy dig gànnaar gu mettee tax wala danañ ca teg suñu bët ndax ku ne xam na ne gànnaar dafa metti woon loolu la def ay sëñ bi ne ko man du ma wax lu ma warut nii ma sama rëdd baaraam yi leeree noonu la jàkkaarloo seen këri aljana yi
kon loolu muy lu am solo loo xam ne tawfeex la waaye mu bokkoon ci ñi nga xam ne ab gis-gisam dafa sori woon lool ci yoon wi ba tax yàlla dogal mu bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo sàkk woon ci Sëñ Tuubaa mu jëflanteek nit ñi jëflante bu rafet ci bind téere boo xam ne day jàngale jëm ciy teggin muy Nahju Qadaa il Haaj moom sax wax nañ ne mooy ki ko sàkku ci sëñ bi am na ci yenn téere yu ko bind yoo xam ne moom la ñoo saxal ne moom moo ko sàkk woon ci sëñ bi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa di wax ca naan qad talabu nasman xawaata adduba li yata addabu wa daaka wajaba waaw yaa ngi fa xum mu ne dañoo sàkku ci man aw way woo xam ne day làq ay teggin maanaam day jëm ci jàngale ay teggin ngir ñoom ñu tegg na waaw li yata addabu wa daaka wajaba loolu nag lu war la xam ne boo toppee wooye ba ci biir am na fa ñoo naan fa xumtu musrihan ilal jawaabi wa artajirida wa sawab yaakaar naa su ma juum noonu la ko wax nga xam ne moom bokk na ci ñi taxoon sëñ bi di def di bind téere boobu muy jàngale ay teggin kon day mel ne ñoroon na ko lool waaye itam bokk gi mbokk ak sëriñ bi di mbokkam moo tax ba Sëñ Tuubaa di seexal ay mbokkam mu boole ko ca boo demee ci matlabul xaajaati bi nga xam ne Sëñ Musaa Ka da ko def di ci way sëriñ bi ñi mu seexal te ay mbokkam indi na ci Sëñ Mamour Kuna boo demee ca bi dina gis mu ne sëriñ Mamour Kuna mu am ma ful la Bàmbaa ko may gu tukkee fa yàlla ab cheikh la woon bu fonk yoonu tarbiya te def borom tawxiid te fonk tarxiya man am ngi mu amoon ful la it Sëñ Musaa Ka indiwaat ko waaw dégg nga cheikh moom sëriñ Mamour Kuna mu am ma ful la kon day mel ne ñoom mag ñi seede woon nañu ak fullaam waaw Bàmbaa ko may gu tukkee fa yàlla mooy loolu Sëñ Abdou Samad Soxna bu doon leeral nga xam ne dafa amutoon doom ju góor doon ko ñaan sëriñ bi waaw nam ci jëflanteeg sëñ bi jëflanteeg moom waaye nes tuut la sëñ bi dugg ci biir jox ko ak xasida mu jëfandikoo ko diir bu gàtt ci la yàlla dogal mu am doom moo tax njabootam googu ñaari doom yu góor rek la am nag muy sëriñ Moodu Mbàkke mi nga xam ne moo doon way juru sëñ Abo mi doon jiite fii ci Bentali ak sëriñ Cheikh Guédé mi nga xam ne mooy xalifaam fii mu toll nii ak seeni rek soxna Waaloog soxna Soodaak soxna Sooda sax mooy ma gis sëñ Cheikh ak sëñ Maam Sëriñ Mbàkke sëñ Moulay yemu woon dagaan gi yemu woon ci doom ju góor dong waaw mokkal alxuraan waaw nga xam ne bu fi jógee danañ ko mën di jàng danañ mën di jàng alxuraan di ko ñaanal loolu nag tey moom yaakaar naa ay sët la ñuy wax li ko ci yàlla jox moom maanaam sëñ Sayer Mbàkke mi nga xam ne doomam la wax naa ne la sëñ Muudu mooy doomam ju góor mooy taawam fi mu ne nii xalifa sëñ Mamour Kuna sëñ Muudu moomu mooy way juram muy sëñ Cheikh Mbàkke Guédé yàlla na fi yàgg loolu te wér sëñ Sayer Mbàkke moo ci topp di doomam ju góor sëñ Sayer Mbàkke moom moo meññi sama way jur bu jigéen waaw moo tax sama way jur dañ koy wooyee soxna Ami Sayer Mbàkke ngir sëñ Sayer mooy bàyyi moo tax loolu lañ koy wooyee moom ñaar rek la amoon muy sëñ Mamadou Lamine moom magoon sama wayjur bu jigéen waaye dafa teel a dem ci ndaw nga xam ne sama wayjur bu jigéen rek la dese ci moom la am ci doom juy dund fi mu ne nii waaw ñeneen ñi ci des ay jigéen lañ am na doom ju ñuy wax soxna Maguette Mbacke mooy jur sëñ Abo Touré mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdou Karim Touré macha allah sëñ Abdou Karim Touré ab xalifaam sëtub sëñ Mamour Kuna la ndax doomi sëñ Mamour Kuna mooy yaayam macha allah waaw amoon na doom ji ñuy wax soxna Maam Faati Mbàkke soxna Waalo ñooñu ay doom ak soxna Aminta Mbàkke soxna Aminta Tuuti Mbàkke moom moo jur sama waajur bu góor moo tax njaboot gi dañ may tooñ naa ma yow bete nga sëñ Mamour Kuna ndax sa ñaari maam yëpp moo leen jur waaw moo jur soxna Aminta Mbàkke mi jur sama baay moo jur sëñ Sayer Mbàkke itam mi jur sama waajur bu jigéen kon njaboot gi bu li sëñ Musaa Ka ne Bàmbaa ko may gu tukkee fa yàlla moo waral lool kon ñun ñii suñ tawfeex ci ñaan googu moo waral tey ñu nekk fi di wax waaye bu ñaan googu amutoon mën naa am sax duñ gën a jamono kon am naa sama benn rakk boo xam ne day wax ne man sëñ Tuubaa lu ma ko sant doy ndax moo tax ñu bind ma moo tax ñu bind ma moo tax ma ne ab cheikh la woon bu fonk yoonu tarbiya nag sëñ bi da koo joxoon ay taalibe yu bare bari boo demee ci Kajoor bari na mag ñoo xam ne sëñ Mamour Kuna moo leen defar am na ci bis ma dem ci benn kër ab dëkk fu ñuy wax Mboro ma dem fa ba benn bis am daayira bu am ca koñ ba ñu ne ma naa ca teew ba ma demee ma présenté wu waaye biñ toogee ba dugg ci biir sëñ bi waxtaan ak man di ma laaj fu ma bokk ba ma ko tuddalee sëñ Mamour Kuna dafa ne ma sama maam de moo ko tarbiya moom la ko sëñ Tuubaa boole loon muy sëñ góor mag say Juuf moom la ko sëñ Tuubaa boole nga xam ne loolu man sax ci jamono boobu xaw ma ko woon waaw ndax li ma lay wax ne yàgg na bu dul ay 2013 2014 jamono yooyu dëgg la waaw mu ne ma mu wax ma loolu nga xam ne kon li kon waxi sëñ Musaa Ka yooyu day findewaat ab cheikh loon bu fonk yoonu tarbiya waaw te def borom tawxiid te fonk tarxiya ku musaa na tarbiya itam ci tawxiid la lay jaarale ndax nit ki boo koy defar faaw nga xamal ko yàlla ndax boo ko defaree te xamuloo ko yàlla rek mën naa jéggi raay
waaw mën naa jël yàlla bëgg di ko wutal dendandoo di bokkaale yàlla ba tax nag moom képp ñi ko sëñ bi joxoon mu leen di defar ci yoonu tawxiid la leen daan jaarale ba tarxiya leen mooy defar leen bañ àgg ci seen borom defar leen bañ àgg ci seen borom kon loolu sëñ Musaa Ka wax man nga ne ay tomb la yoo xam ne rek buñ ci yemoon dina yaatu lool waaye sëñ Abdou Lahad sëñ Mamour Kouna fullaam ja xam naa ne nag lu xoromu la ndax jamonoon teg sëñ Tuubaa mel nen ni daa yombut waaw jamonoon teg sëñ Tuubaa mel nen ni dafa yombut kon nag bu amee fulla ba tax ñu taamu ko ci lu baree bari kooku mën nga ne ca jamonoy sëñ bi avocat la woon ci yoon wi avocat la woon ci yoon wi ndax bu bari na lu daan lëj moom moo ko daan lijjanti kon noonu yi nga xam ne noonu la ko sëñ Musaa Ka waxee noonu yi rek la meloon ndax sëñ Musaa Ka moom yaakaar naa du wax ci nit loo xam ne wóoru ko ndax li muy wax ci sëñ Mamour Kouna mën nga ne dafa jamonoon teg moom moo tax mu xam ko mooy werekaani sëriñ waaw am na ci koorug 1927 nga xam ne mooy koor gi fi sëñ Tuubaa mujj a def booba sëñ bi mi ngi njaareem sëñ Mamour Kouna nekk Touba Daarul Manaan ci umteel koor googu di 5 mars 1346 hijriya di 1927 ci miladiya ci këram gi nekk Daarul Manaan fa la ko sëriñ Masamba Faati Mbàkke fekk woo ko ne ko kaay wuy ku baax ki woo ko da ko faa fekk sax muy jàpp tàkkusaan la ko wax da ko faa fekk muy jàppal tàkkusaan ci seen biir waxtaan nee na sëñ Mamour Kouna laaj ko ana ku baax ki nu mu def ak koor gi nga xam ne boobu sëñ Mamour daa woor dafa sëñ Masamba Faati ne ko wóorut sëñ bi dee mu bàyyiwuma ko mu wóor nee na sëñ Mamour Kouna dafa dog koor ga ci setal gi mu doon jàppee waaw xoolal ko koy wóor ba tàkkusaan ndaw jóge njaareem ñëw nga laaj ko baax ki nu mu def ak koor gi mu ne la moom di wóorut fi ngay jàppee tàkkusaan nga xam ne li des ci diggante tàkkusaan ak dug bëriwut waaye fii ci setal gi la doge koor gi nga xam ne moom koor googu moom la ñuy wax ne am na ci at moo xam dañuy wax ne gisuñu woon weeru seytaane lañ gisoon koor googu la woon ci jamonoy sëñ bi nga xam ne fa la ko sëñ Masamba fekk daat koy woo ne ko kay wuy borom Touba nee na déedéet dañoo bi mu ko laajee loolu sax bi mu jàppee ba dog koor gi ci njàpp mi maanaam sëñ Mamour Kouna da koo dellu laaj ne ko ana ku baax ki nu mu def xanaa ma ngay bijaaw nee na sëñ Masamba Faati ne ko waaw sëñ Mamour Kouna ne ko man Mamour de yàlla bu ma dégg si gindi gaale sëñ Tuubaa ci kaw suuf ndax xam na ne boobu kon am na luy waaj a xew yàlla bu ma dégg si gindi gaale sëñ Tuubaa ci kaw suuf bi mu wujjee sëñ bi nag nga xam ne bis boobu kon wóorul bañ demee njaareem ci suba sa nag ci lañ koor gi fa la woor wa yépp weeru koor yépp ba mu jeex ca bisub kori ga nag ca la wuy ji sun borom subhaanahu wa taala waaw nga xam ne sëñ bi da ko woo téego fa mu woor fa ba koor gi jeex boqaatul mubaarak fa la wuy jee sun borom ci bisub kori nga xam ne ba fii may waxee yow ba bis boobu ñëwee dañ koy wàcceel ak kaamil yu bare bari di ko ci ñaanal bis booba nag ca la sëñ bi seede ci moom seede su rëy soosu bi mu koy seede daf ne Mor Kouna de mooy doomi soxna bi njëkk a laxasaayu di ma jàngal sama xasida yi kon sëriñ beeg ko seedeel Mor Kouna Mbàkke mooy doomi soxna bi njëkk a laxasaayu di ma yëkkatil sama xasida yi waaw kon waxul la moo njëkk a jàng xasida waaye mooy doomi soxna ku sant Mbàkke mooy ki ko njëkk a def di yëkkati xasida yi kon lii sëñ Saliou Mbàkke moom sëñ Fallou Chouaïbou bu Mbàkke di def cosaan laa ngi noonu wallaahi cosaan laa ngi noonu muy liggéey boo xam ne nag yombut ndax sëñ Fallou mii ni mu ci sëñ Saliou mii ni mu ci jàmbaaree sëñ Abdou Lahad dafa yàgg damay faral di seen bandam yoo xam ne boobu sax gën naa nekk ndaw ci saa yi jàmbaar la mu leer na ne moom liggéeyu maamam bi da koo ñor xool waxuma la sax yëkkati ko waaye xoolal li muy bind ci ay xasida bés bu set di ko jëbal sëñ Muntaxa jàmbaar la wallaahi xoolal waxtaan yi muy def ci sëñ Tuubaa nga xam ne dafa jeex takk ci sëñ bi moom man ne mës naa dégg benn waxtaanam mu ne sëriñ Tuubaa li mu dig jànkatu xasida yii ñu dégg ko bugguma sama sant Mbàkke yàqal ma ko alhamdulilah loolu de moom roy nañ sëñ ma numbe yaa ngi dégg bi ko borom Tuubaa séeréer loolu ne mooy doomi soxna bi njëkk a laxasaay di ma yëkkatil sama xasida yi daal ne taalibe ga dara desu ci waaye fulla jëy itam dara desu ci sëñ bi wax loolu de ni mu ko séeréeree leen njàngum xasida bi noonu la ko séeréer ne ko taalibe ga dara desu ca waaye fulla jëy itam dara desu ci daa ngi dégg daal di wax juróom benn nit ñu féete ko ndeyjoor di jàng alxuraan
wax juróom-benn nit ñu féete ko càmmooñ di jàng xasida mu boole ko ak doomi baayam sëñ Mbàkke Maane ak sëriñ Mandumbe ndax moo ko sëñ Mandumbe ñoo bokk menn maam waaw mu boole ko sëñ Mbàkke Maane ak sëñ Mandumbe leen yóbbu leen ma ko Touba dencal leen ma ko fa loolu mi ngi xewee ci 1927 kon sëñ Blaat jëflante yii ma la wax ci tënk sëñ Mamour Kouna jëflante na ko sëñ Touba ci bi muy dund jëflante ko taalibe sëñ Touba yi ca Daarul Mannaan ci man gi mënoon alxuraan feeñalaat ko bi sëñ bi nekkee gànnaar macha allah waaye ak njabootam it ñëw maanaam wóyal loola sëñ Cheikh mii nga xam ne nag moo fi nekk ndax dafa yaatu sëñ Mamour Kouna ay sëtam sax ñu ngi Mbàkke Kajoor waaw sëñ Mourou Mbàkke mi ngi Mbàkke Kajoor sëñ Cheikh mi ngi Mbàkke Kajoor ñoom sëñ soxna Cilla mooy seen waajur soxna Cilla soxna Xari Mbàkke moo ko jur soxna Cilla ak sëñ Mbàkke Ramata ñoo bokk wenn waajur soxna Xari leen jur soxna Xari doomu sëñ Mamour Kouna la boo demee Daarul Minam it sëñ Abou Touré moom ma la wax ne xalifa sëñ Abdou Karim la maa nga fa ci sët yi la bokk ak ku ñu wax sëñ Cerno Birahim Kebe nga xam ne waa Kebe yi nekk foofu mooy seen waajur ci la bokk ak sëñ Abdou Diouf mi daan jàng mat la bu sifaay te dëkk Mbàkke soxnaam soxna Ngóone Fall moo ak sama baay ñoo bokk ñaari waajur yëpp moom it sëtu sëñ Mamour Kouna la nga xam ne doom sëñ Abdou Lahat maa ngi koy siyaare ku jàmbaar la ci xasida yi ak soxna Aminta Diouf donte jigéen la waaye bu yëkkatee rek sa xel dem ci baay Abdou Diouf mat la bu sifaay nga xam ne moom dañu ko wax mooy jànkatu sëñ Abdou Lahat waaw moom jàmbaar la woon waaw kooku nag sëñ Abdou Lahat mooy sëñ Mamour sëñ Cheikh mii fi nekk nag di doomam ku mat a ñaanal la waaw ndax bu ñu waxee sëñ Mamour Kouna ak alxuraan sëñ Abo nii mu ko doon liggéeyal ci Ndakaaru loolu rek doy na seere si sëñ Abo bu musaana tari alxuraan ñëppay jommi ngir baat bu neex ak man gi mu ko man usine benn tali bii ku fi yàgg daan naafilee koor ci jamono yi mu fi nekk alxuraanam jenn la woon lim defar ci usine kenn xamu ko ñaata doom la fi tudd ñaata la fi sancal kër ñaata la fi may soxna ñaata la fi ndimbal loo xamante ni moom ak yàlla ak ñoom képp Serigne Saliou fonkoon ko lool waaw nangu naa sëñ Modou Abdoulahi Mbacke waaw mu ne am na benn guddi sëriñ bi gane si ko sëñ Abo moom sëñ Abo ne ko kat damaa jot ndigal ci sëñ Saliou dafa ma jox ndigal ngir ma wàcceel ko 20 kaamil ak juróom-ñett nee na fa mu ko koy waxee noppeeguñu rek dégg xibaar bi sëñ Saliou jóge na fi ci saa yi seetal loolu rek waaw nga xam ni kon sëñ Saliou da ko fonk loolu moom jàmbaar la loolu moom nag liggéey boobu nag wax dëgg yàlla ci la yar ak njabootam ndax gis nga ko doomam sëñ Abdou Khadir Mbacke moo nekk imam jumaay almadi ji sëñ Cheikh inauguré bu yàggut doomam lañu fa jël teg ko fa muy jiite julli waxtu juróomi sëñ am na doomam ju ñuy wax sëñ Cheikh naa ma nga Joal fa lay jàngale di borom xam-xam sëriñ Saliou moom ma tudd ci njaboot bari na njaboot goo xam ne ña nga ca Gédé sëñ Cheikh mii di rakkam nga xam ne fi ne nii moom xilaafa gi ci loxoom la nekk mu ciy liggéey boo xam ne ko yaana mu yàgg fi loolu te waaw moom bëgg sëñ Tuubaam bala nga koo mën a xam dëgg Sëñ Abdou Lahat nga toog muy wax ci sëñ bi moom sëñ Cheikh buy wax ci sëñ Tuubaa moom boo sàggunul moom boo ko jegee ba boo nga may ko espace ndax mën naa def lu nekk ndax dafa jeex takk ci sëriñ bi waaw loolu nag doomam ji ñuy wax sëñ Fallou Mbacke itam niru na ko ci lool waaw kon daal sëñ Mamour daal moom lii lañ la ci mën a wax ñi ngi sant di siyaaraat sëñ bi bu baax di nuyu njaboot gi di siyaaraat sëñ Cheikh Khadim bu baax ak sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne ab taawam la yal na yàlla barkeel lu ci dëng nag nañ ma ko jéggal te xam ne ci man la waaye yéene ji moo doon dëgg-dëgg wax kon nañ ko bëggee ndax ñoom rek laa fi toogal kon yàlla nañ yàlla fayal suñu maam jooj di sëñ Mamour Kouna Mbacke barke Cheikh Khadim amiin sëñ Balla daanaka yaakaar naa ni jëmm ju tedd ji di sëñ Mamour Kouna Mbacke fépp woon naa bañ a waxtaane ndax jëmm la joo xam ni mooy doomi soxna ji njëkk yëkkatil xasida yi ak ndiggam yëkkatil waaw Serigne Touba te Serigne Touba moo ko seedal boppam waaw seede ni mooy doomu soxna gi njëkk yëkkatil xasida yi seedal ko it ak taalibeem ak fullaam itam waaw yan taxliqaat nga nu mën a indil ci waxtaan wu am solo di sëñ ma bàyyi jukki ci sëñ Mamour Kouna moom kay waxtaan bi ni ma ko doon teewloo sax moom dafa ëppoon naa bañ a def waaw ndax comme ni mu ko waxee léegi mooy yoon wu njëkk bu ñu koy waxtaanee ci télé loolu tam sharaf la boo xam ni li ci nekk ci yiw yal nañ ko yàlla boole ndax inda zikra saalihiina tanzilu rahma ni ñu ko waxee woon nit ñëpp ay nit lañu bopp lañu am ak ay tànk waaye lii tax sang doon sang moom lu ñuy rocc ci moom la ak lu ñuy def ci moom ndax benn boroom xam-xam dafa wax ne wa in tafuqtil anaama wa anta minhum fa innal miska baadu damil ghasali nee na bu fekkente ne yàlla dalaa dimbali ba nga raw sag maas sa biir mbokk yi ñu tànn la ci nga nekk ci kenn te nga mel ni ñoom rek bokk ci ñoom juddoo niñ juddoo yaroo ni ñero mu ne na nga xam ne dafa am lu ñu def ci yow rek lu nekkul ci ñoom ndax ku ne xam ne ne deret ji nekk ci kéwél ci biir deret ji lañ segg
ba génn ci parfum bi ñuy wax misk ñu jël la des ci deret ja sànni ci sën ba jël moom misk jël ko def ko ci bibliothèque yi ci biir néeg bi kon tànn lépp lu gis ci àdduna rek ñu tànni ci dara segg ci dara dafay wuutaleeg loo xam ne segguñ ca dara waaye boo waxee ni mu wax sëñ sunu maam ju baax ji sëñ Maam Mor Kuna da ngay xam ni ku ñu seggoon la waaw bu doon tey ni sëñ Tuubaa di def rek maanaam buy way Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dañuy gis mu jëfandikoo boobu alayka salaatul tayyibuha axjalal miska ndax xam na ne ku ñu tànn la moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax waaw xam na ne ku ñu tànn la bokkut ak nit ñi nduroon ak ñoom bindin nag waaye ku yàlla seppi ci biir nit ñi la loolu nag ku jege ku xam mbirum sëñ Tuubaa li nga xam ne daraam mbirum sëñ Tuubaa lenn bokkut ak lenn keneen ndax kii ñu waxtaane nii tey rek ñu bari mosuñu koo dégg te xamuñoon ku mel nii am na sax te ndekete ñi mu defar ci àdduna ak ñi takkook moom baax bañ mën koo nettali nga xam ni moom tey moom dong bu fi nekkoon tey li sëñ Tuubaa bëgg ci murid ñëpp mën na koo def ci moom maanaam mu jàll dottale ko ci murid ñi te gis nga mel na ni sax ñu ëpp ci nit ñi duñ koy waxtaane sax ñu bari kon li nekk ci yoon bi dafa bari loolu nag li ciy sens mooy faw li alquran waxoon ci suratul baqara rek di wax ne tilka ummatun xadd xalat laha ma kasabat wa lakum ma kadabatum wala tusaluna amma kaanu ya'malun ne xeet yu leen jiitu woon te baax lool moo xam seeni waajur lañ wala seeni maam lañ sax mën nañ ko dégge noonu ay xeet lañ woon yoo xam ne ñoom dañ doon fàggu ngir jëfal seen ëllëg nee na yéen ñi ñu fi bàyyi nga xamante ne yéen a leen di roy ñu leen di xoole tey yéen itam fexe leen a fàgg loo xam ni bu ngeen fi jógee itam ñu mën leen a fay la ngeen jëfoon ndax boo ëllëgee yomal xiyaam kat yàlla kenn ku nekk la nga fi jëfoon rek la lay laaj waaye du la ne lan la fi say maam jëfoon bu ko defee nag moom mii koo xool li nga xam ni sàgganewul li fi maamam jëfoon ndax boo xoolee bu sàggane woon li maamam jëfoon boo ko laajoon ni ko waxtaanal ma ci sa maam du ci mën a wax benn baat waaye topp gi mu ko topp ak xam gi mu ko xam moo tax ak roy gi mu koy roy moo tax nga laaj ko ci mu mën cee wax loo xam ne tey leer na ma ne waxtu wee tax sax ndax boo déggee ni mu waxee di nga xam ne da koo tënk waaye ku ko bàyyi woon rek tey mayoon ko temps bu yaatu dina la ci wax loo xamante ne nii sax daanaka da nga naan xajul ci dina am ñaareelu xaaj sax voilà dina am ñaareelu xaaj voilà loolu lu ñuy xaar la te lu ñuy topp la boobu moom xam naa ne moom dañ ci ànd ak suñu Xaadim rek waaw incha allah waaw wax naa ko keroog ma ne ko waaw ma ne ko suñ maa ngi jégalu nag suñu Mame Balla déedéet xam nga dafa wax aaya boobu mu wax dafa am solo man fi ne nii bi mu ko waxee rek dama ci amaat déggin wu leer a leer waaw tel ko ummatun qad xalat lahaa maa kasabat wa lakum maa kasabat wala tusaluuna ammaa kaanu ya'maluun loolu dafa alxuraan a neex alxuraan a neex waaye moom dama koy wax ne ko sëñ Mamoor moom daa bokk ci ñi alxuraan di wax ci suratul ahzab minal muminina rijalun sadaqu waaw xam nga nit ki mën naa gëm waaye gëm ba noppi dëggu nag ci gëm gi loolu yombut dëgg la waaw maanaam la tax aaya wàcc duñ ci dugg waaye li ma bëgg wax rek mooy moom noonu la meloon ci sëñ bi daa bokkoon ci taalibe yi nga xam ne dañoo gëm sëñ Tuubaa ba noppi dëggu nag ci gëm gi waaw xam nga mag ni topp ko yombut waaye moom xoolutoon ak mageel wala ak ay mbokk sax diggam ak sëñ bi moom ab taalibe ndax ku sëñ bi seereel ak taalibeem kooku xam nga ne mësta jàppee ne sëñ bi rakkam la wala nangam la wala man nijaayam la maanaam li mu gisoon rek mooy sëñ Tuubaa rek moo jara liggéeyal ndax xam na ko kon daa bokk ci minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi waaw fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir waaye nag ma baddalu tabdila waaw moom bokk na ci ña nga xam ne la mu digge woon ak sëñ bi matale na ko waaw moom xaw ma ku mataliwu daal moom waaye moom matale na ndax alxuraan jooju taxoon mooy ñaan doom ju góor ay sëtam biñ ko tuddee guddik àjjuma gi keroog rek jëde buso muy alxames ji jàll sët yi dañoo tasoon kaamil di ko jàng waaye dañoo mujj ne déedéet nañ def kenn ku ne jàngub kaamil waaw kenn ndax ci lay gën a sakkan nga xam ne dañoo mujj ne kenn ku nekk jël ab kaamil jàng ko tawfeex jooj nag ñi ngi ko amee ci moom waaye gis nga kaamil bi ñu daan jàngee daaray kaamil ji nekkoon Mauritanie nga xam ne sëñ Mamadou daan tëj xatmu ba kaamil boobu moo ko bindoon ci loxol boppam kaamil boobu ba fii may waxee yow mi ngi gedde ci sëñ Cheikh Mbacke mu yor ko masha Allah nga xam kaamil boobu ci jamonoy sëñ bi moom lañ daan jàngi kaamil bi moom moo ko daan xatmu kaamil boobu ba tey mi ngi fi man sama ba tege na ci sëñ Sayer Mbacke yi nga xam ne doomam la bind na ci loxoom kaamil boo xam ne mi ngi ko jëlee ci nijaayam sëñ Seexu Sala Mbacke ndax sëñ Seexu Sala ak soxna Aminta Sala
ñoo bokk lépp. soxna Aminta Sall moom moo jur sëñ Sayer. bi nga xamante ne sëñ Seexu ci maam yi la moom mi ngi nekk 28. bi nga xamante ne bis dafa jot mu lu mel ne xaal dikkal ko mu jël bagage yi ci këram yëpp ñëw jox ko sëñ bi. bi mu accès ba ci kamoot bi defoon kenn mu jox ko sëñ bi. fekk sëñ bi sax laaj na ko lii lan la. moo ne ko gufi la. mu laaj ko luy gufe mu ne ko mooy waxande bu ñu defal ay tànk. mu ne ko ànd lu nekk ci biir mu ne ko. ab téere la boo xam ne sama jigéen bi ñuy wax Aminta Sall. maanaam bi mu fi jógee. ay doomam maanaam bi mu fi moo ko yoroon doon ko jàngee. bi mu fi jógee nag ay doomam. doon ko ci moom. waaw bi mu fi bàyyi déedéet daf na ko bi mu fi jógee ñu jël ko ci moom. sëñ bi xoolal sëñ Tuubaa ni mel ci alxuraan nga xam ne bi mu ko jox sax sëñ bi nangu ko ndax dana ko dencal ko seeni borom bañ ñëw nga jox leen loolu la sëñ Cheikh ko sëñ bi ba sëñ Cheikh jëlee kaamil bëgg ko joxaale sëñ bi sëñ bi dana ko déedéet dencal ko seeni borom bañ ñëw nga jox leen ko kaamil boobu mi ngi ci sama loxo la way juru góor la nekkoon ba ni mu fi jógee kaamil bi mi ngi suñu kër saa su ma xëyee dinaa ko ubbi jàng ci kon loolu it ak tawféex la ak loo xam ne wax dëgg yàlla ni sëñ Maam Balla wax ne dafa maanaam liñ ciy dëgg rek mooy bu la yàlla sàkkalee maam yu baax du ak wanewu waaye ngir nga baax yomb la rek la mooy boo jógee ñu ne diw di ci diw la bokk wax dëgg yàlla bu ñu la gisee nga def ab safaan dana xaw a naqari du lu kenn di doxee ci sët yi nag waaye nag yoon la wu ñu leen xàllal woo xam ne leneen lu ñu def nag dañoo wàcc seenu yoon waaye nag yoon wi dëgg-dëgg mooy ni ko alxuraan wax rek wa anna haadha siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafaraqa bikum an sabili macha allah jërëjëf sëñ Moulay dëgg yàlla kàddu yi am na solo lool jotaay bi de lii rek lañ ci jublu woon sëñ Maam Balla sëñ Moulay maanaam njëkkee ci waxtaanee sëriñ Abdoulahi al Ahad Mbacké ngir ndaw mi nga xam ne dafa xemmem xasida yi xam wan dayoo la sëriñ Abdul Ahad am ci xasida yi ak liggéey bu mag bi mu ci def kon mënu woon ñàkk ñu def ko sëñ Mamour Kono itam mënu woon ñàkk yow ndaw mi ñuy seetaan nga xam ni jëmm ju tedd ji mooy doomi soxna gi njëkk yëkkati sëñ Tuubaa xasida yi loolu ëmp naa umpale ndax nekk ci biir am na solo waaye xam ko itam xam cosaan li dafa am solo waaw te laabire jàngkat bi du mbirum baat kese wala mbirum déedéet dafa ëmb lu bari lu ñu gis ne rek lu ñu mën a jukki lu ndaw li mën a xam waaye ndaw mi yëkkati xasida yi dinañ ko jukkil am na sax ñu neex baat lool ñoo xamante ne nii seen baat baax na neex na lépp lu ñuy soxla ci baat am nañ ko te mënuñoo yëkkati mi ngi noonu kon dafa doyul mi ngi noonu dafa am li ngay yëkkati itam faaw mu doon xasida faaw nga xam fa mu jógee faaw ñu yëkkati loolu yi dafa am solo lu neex baat rek ak baax baat mooy tax nit di jàng wallaay dëgg la xam naa ni moom xaabaabal nañ lu bari ci waxtu wi dañuy jéggul rek sëñ Mouhamadou Lamine Cissé ndax xam naa ne moom li ñu xaabaabal bari na lii nag moom njaboot gi la ko joxoon macha allah dañ ma ko waxoon ne naa la ko jox xam naa sëñ Lamine la moom na ko xam ba wane ko daal macha allah muy téere bi nga xam ne man ak sëñ Saliou Mbacke ñoo ko bindoon macha allah waaw ñu ngi ko tudde woon maanaam ak bokk ku ko xam jokk ko macha allah waaw xam le sëñ Mamour Kouna ak njabootam macha allah waaw sëñ Saliou ko bindoon ak man moo nekk téere bi léegi nag bi may ñëw nag dañ ne ma naa ci jël benn macha allah su ma ñëwee ci turu sëñ Cheikh Mbacke ma jébbal la ko macha allah wax la ne la mi ngi lay seeral ne bëgg na ci lii ndax Cheikh Abdoulaye yaay ki njëkk a waxtaanee sëñ Mamour Kouna ci télévision ci ab émission alhamdulilah rabbil alamin yée nga ci ñëpp mboolem ñu bokkal mboolem sëti sëñ Mamour yi bëgg nañ li ma leer ba leer de fa sëñ Mamour Kouna tëdd tey jii xolam sedd na dëgg la xolam sedd na ni nga xam ne sëtam yi seen xol sedd na lool loolu waral sëñ bi jël téere bi ne nañ la ko jox barkeeloo ko ci liggéey bi jërëjëf sëñ Moulay jërëjëf lii day wax dëgg yàlla lii day rëy na ci man lool macha allah waaw kon it dañuy ñaanal sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Mamour Kouna mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njaboot gi yëpp rek yooyu sëñ Moulay ñu ngi lay sant bu baax naam ñoo bokk kër gi waaw di fi liggéeyal Sëriñ Touba waaye li ñu wax sànk rek la ñuy feddali gis nañ ci ay jikko yu tedd macha allah doxin woo xam ne doxinu murite ab taalibe gu mat sëkk macha allah ba tax itam dañ lay ñaanal yow it nga yàgg fi tool lool te ànd ak wér waaw ndax suñu sëriñ nga waaye itam suñu xarit nga macha allah kon sëñ Balla wax dëgg yàlla téere bi mbégte bi ñu ngi koy bokk ak yow yow itam ñu ngi koy bokk ak yow bu baax a baax di ko bokk ak waa Mouride 24 yëpp waaye nag di ko jébbal sama wayjuru jigéen muy soxna Kóora mu Sëriñ Fàllu bi nga xam ne mooy suñu lépp waaw macha allah sëñ Balla sëñ Moulay du ñu yëg di jotaay bu mukk nag te juñu ñu tuuti rek ci ñëw
Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha fii ci Ndakaaru waaw loolu moom lu temps bi xat du ñàkk ñu jukki ci tuuti rek waaw ci temps bu gàtt rek ngir mën a feddali suñu mbégte ci ñëw sëriñ bi Ndakaaru amati na gan gu tedd gan gu sell macha allah gan goo xam ni amaana na mu ko waxee woon ca inauguration jumaa ji ne bépp naqar macha allah bu suufuk Ndakaaru musa am ci isa zakartu zalika al mabita waaw nee na mbégte mu ko raw am na ko ci bisu inauguration jumaay Masaalikul Jinaan waaw kon nga xam ni teg ci ne maa koy wax maa koy waxal teg ci loolu ne maa koy waxal suuf si waaw maa koy waxal suufu Ndakaaru ndeysaan kon nga xam ni suufu Ndakaaru dina amati na mbégte waaw amati nag tawféex kon sëñ Balla ñëw sëriñ bi moom mënul ñàkk waaw ñëw sëñ bi lu ñu sawar la tawféex la ndax sëriñ bi day wax yaqulu lisaanul xaal diikun xadiima man ila axiri lisaanul xaal sax fi mu ne nii boo xanaa ñi amul yëg-yëg ci yàlla sax xam nañ ne Ndakaaru fan yi ñu ngi yëg féex waaw tàngaay bi ñoon daj fan yi weesu waaw gis nañ ni ñu ngatandoo xaal bi sax muy ngatandoo sëñ bi waaw ndax ku yàlla gërëm gis nga Firawna bi ko yàlla àllgee dane fa ma bakkat alayhim sama wala ardu wa ma kaanu mumtarin Firawna ak waa këram bi ma leen àllgee ñoom asamaan ak suuf sax jooyuñu leen kon day tegtale ne asamaan ak suuf ñoom itam dañuy yëg jogge gi nitu yàlla yi di joggi seen kaw waaw asamaan si day bëgg lool asamaan yi jiiteem Ndakaaru day bëgg lool ku mel ni Cheikh Mouhamadul Mountakha wàcc ci suufam mu di ko tiim ak jantam ñoom dañ ciy am bëgg ndax loolu moo tax sëriñ bi ne wax xuqal bukaau ala saadatil amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati kon jooy yooyu ñuy jooy kon day tekki ne kon fii ñu ngi fi tam dañu am mbégte moo tax mu seede ne moom waxi boobu lu mu wax rek waxi Sëñ Tuubaa la moo tax mu seede ne moom suufu Ndakaaru bég na ndax ku mel ni Sëñ Tuubaa lañ ko fi dajaloon ndekete suñu borom lépp lu mu mës a teg Sëñ Tuubaa ci mitit wala ci loo xam ni nattu la sax laa ko mën a tuddee ndax sëñ bi dara mettiwu ko lu jógee suñu borom daf ko bëgg a jox mbégte mu toll noonu te sëriñ bi moo wax ni nabbahtukum maan ala kaddin bada li qabla an ara ridan mu abada nee na maa ngi leen di yee ci ne ay coono yu metti laa daj lu metti lu nekk tegoo naa ko lu jiitu may am ngërëm lu sax lii tey mbégte yi fi nekk ak mbégte mii ñu am fii ci Ndakaaru lu mu rëy nañ xam ni naqar bu ko ëpp waa amoon na ci biir murit ñi ñu daan ko dund tey nag kon luñ bëgg rek doylu jotaay yi na nekk jotaay yi bernde murit yi nañu bëgg ngan gi nganu bégte la donte sax am na liggéey bu ko fi indi muy taxawal première pierre bi muy defaraat waaw waaye nag mbégte la ci ñun na ko ñëpp feeñal ñëpp yëg si seen ku mën a am gan sax amal gan mu dal ci yow ngir mën a yombal jege sëñ bi te itam mu bañ a nekk mujjantalu ñëwam sëriñ bi na ko ñëpp ñaanal man de sëñ Muntaxa mbégte la moo xam ne ci man xam naa ni mu mel ci man noonu la mel ci murit leer na ma ne xolu murit ñi boo làmb da nga fa fekk cheikh bi mu ferenku laay fa waaye ñu ngi tinu sunu borom di ko ñaan ci mbaaxam yàlla lu ne moo ko mën a def yàlla na fi bàyyi Cheikh Mouhamadou Mountakha mu dund ba sut yonent yàlla Nuux ay fan yàlla mën na ko am na ko gën koo wér ndax njariñ rek la ci yoon bi njariñ la ci lislaam bi wax dëgg yàlla waaw loolu daal lañ ci kii di ñaan sunu borom daal ngan yëpp daal na ko ñëpp ganale ci jaamu yàlla nag mu karraman bi qirat taati wa sadadi waaw dañuy jàng xaside yi di jàng alxuraan di bernde waaw di sant yàlla wallaay jërëjëf sëñ Balla jërëjëf sëñ Balla sëñ Moulay ñëw ak Cheikh Mouhamadou Mountakha fii ci Ndakaaru waaw loolu day ni ko sëñ Mame Balla waxee tënk na lépp moom day kii rek ma tëj kii rek moom ma daal di kii ma daal tënk comme sëñ Mame Lay moom leen day tënk rek tënk maanaam nag sant la rek ndax ajjuma la bu ñu xoolee dana doon ajjuma ji ñu weesu gaaw dibéer ji ñu koy waxtaane muy julli gi mu fi julli ajjuma gi teg bi mu teg xeer wi ci université bi nga xam ne maa institut islamique bi muy ñu gis murid yi maanaam njëkk aljuma ji alxames ji niñ ko waajale Ndakaaru man bi may ñëw rek loolu sax ma teel a ñëw ndax xat gu foofu xat ndax man daanaka damaa jege Masalik loolu
waaye boo teeltu jóg doo mën a am foo jaar ndax tali bi yëpp ñu ngi koy taal ñu ngi ca teg ay ànd def ca cuuraay am loolu moom ci yoon Sëñ Tuubaa rek lañ ko mën a gis ba mu fiy ñëw ca ubbiteg jumaa ja la fi amoon mi ngi fi doog amaat maanaam taal tali teg ko ci taal cuuraay teg ko ci tali yi jël parfum di parfum tali yi moom loolu moom ci yoonu murid rek la am nga xam ne loolu lépp ci alxames ji lañ ko tàmbali di ko def dañuy àjjuma ji ñëw gis nga mbooloo mi fépp bernde yi xéewal yi nit ñi di yëg ni ko Sëñ Maam Balla waxee di yëg loo xam ne ci seen xol sax mënuñu ko wax waaye loolu nag ngir résumé ko rek day mooy bayit wa sëñ boo xoon ca xasida yaakaar na aadani la ko wax waaw muy lil muntaqa wajjahtu fi ndakaaru dhikran bihi xad kubkibal makkaaru waaw maanaam sëñ bi moom saa buy ñëw Dakar rek kon lañ ciy dégg ne mooy ñun ñi fi nekk ñëpp suñu tawfeex la maanaam tilim yi ñu fekke woon nag bàkkaar yeeg jéng yeeg yëpp rek moom bu nee saraax ndakaaru rek lépp set na kon sëñ Muntaxa bu ñëwee Dakar yàlla jéggal na waa ndakaaru yëpp ndax man li ma gëm sama pas-pas toll ci sëriñ bi mooy tànkam du tegu ndakaaru bàkkaar te fi des waaw moo xam ci bis bi ñi fi def lu ñu war a def ak lépp sëñ Muntaxa bu duggee Dakar yàlla jéggal na ñëpp seeni bàkkaar loolu moom maa ko wax fii ci Mouride 24 te dama koy assumé waaw maa ko wax fii ci Mouride 24 te dama koy assumé ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi loolu ci wér waaw ba naal yi mu naalal sëriñ bi mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom ndax moom kat wax dëgg yàlla moom lépp lu baax mooy Sëñ Muntaxa Sëñ Muntaxa moom boo ko xoolee da ngay xam ne lépp lu baax daa daje ci biir Sëñ Muntaxa maanaam lépp lu baax rek li sëñ bi waxoon ne mulkul ali baaxil xadim ja'alani asna xadim liman lahu fadlu yadu wa saadani fil xidami loolu daa ñëwaat ci Sëñ Muntaxa waaw moom kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa moom kuy yëkkatiku ci li ko xam ne ci liggéey Sëñ Tuubaa ngay féetee kaw Sëñ Muntaxa moom fi mu toll nii moom gam-gam le wuñ kook yow sax dalaa romb te loolu nag pastéefam ak bi mu doonee Sëñ Muntaxa ba fii ñu koy waxee mooy ci sëñ bi rek la mës a nekk mës a génn sëñ bi kon ngan gi moom tabaarkalla la yàlla nañ ko yàgg a fekkee rek ni ko sëñ Maam Balla waxee yàlla bu mu nekk mujjug ñëw Sëñ Muntaxa fii ci Ndakaar waaye itam yàlla bu mu nekk ñun tamit sunu mujjug di ko teeru ak di ko ganal di ànd ak moom liggéey fii ci Ndakaar di sant boole ñi nga xam ne ñi ngi doon ànd ak ñun ci émission bi di ñu seetaan ñoom ñëpp di leen gërëm bu baax a baax naa sëñ Moulay dañ lay bàyyi nga tàggu rek tàggu mbokki taalibe yi mbokki ak soppe yi waaw ndax yegg si nañ fu ñu war a tey nag xam naa ni moom yëkkatee jotaay bi sëñ Abdou Khadi suñ jili se dina waxaat sama dara ji xam naa ni moom garamb bi moom foog nga boole ma sa tailleur bi mu garamb daal soxna su ñaan soxna Kolle ndeysaan di soxna su mag su baax sax moo ma joxoon ndeysaan amoon ci sama jëmm ji yéene lool ma ne naa ko barkeeloo rek di ko sol ndax ma koy gis suñ jili se dina waxati waaw dina wax waaye nag moom lu wax rek baax na waaw bu ko defee ñi ngi sant waa Mouride 24 ci la ñuy tàmbalee cant yi ndax bu ñu amee tawfeex mën a toog fii di wax ñoom la ginnaaw bu ko yàlla dogalee kon ñi ngi sant kilifa gi tàmbalee ko ci alxaaji Njëga Gay ma jàpp nañ ne ñoo ci gën a tuut suñu jëmm ji ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm di sant itam sama waajur nekk ba Touba ak sama njaboot waaye di sant sama buntu ci Seexul Xadiim muy Sëriñ Fallilu Mbàkke moom sëñ Moodu Mbàkke moom sëñ Seexu Salla di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér di siyaare waat ak a feddali siyaare bi ci sëñ Cheikh xalifa sëñ Mamour Kuna di ko ñaanal bu baax a baax man yàlla dogal ma am ci moom cofeel goo xam ne bi ma ràññikoo ci sëñ Mamour Kuna rek man xoolatuma kenn ku dul moom waaw man moom yàlla loolu daa dogal ci man loolu bi ma ràññikoo ci sëñ Mamour Kuna xam ne ci moom laa bokk xam li mu def ci yoon sëñ Tuubaa moom ma xam ne sëñ Cheikh mi ngi fi ci laa jël sama lépp jox ko waaw di ko dund nag di ko déglu ci lépp kon maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu di wér di ñaanal nag képp koo xam ne yaa ngi ñu doon topp ci biir réew mi ak ci bitim réew fu mu mën a nekk su ma limee rek damay juum waaye sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla faj seeni aajo fu ñu mën a nekk bi barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf amiin jërëjëf sëñ Moulay am nañ mbégte lool ci dalal loolu la ci jotaayu laabire jàngkat bi te wax dëgg yàlla li ñu la fi dalalee kawe na njort macha allah lépp lu ñu doon séentu daal am nañ ci lu kawe njort nañ leen ñaanal nga yàgg fi loolu te wér macha allah ba lépp loo naal yow itam ngir liggéeyee la ko Cheikhul Khadim jaarale ko ci sëñ Mamour Kuna nga am ci lu kawe sa njort waaw kon sëñ Balla lay bàyyi rek nga tàggu mbokki taalibe yi ak soppe yi macha allah waaw di ziar soxna Ngoone comme Assirou day topp émission bi bu baax a baax di nuyu waa Fiyoodatul Ilaahiya di ziar waa Nuuru Daarayni jawriñ Ahmadou Mouride Thioune di ziar waa kuréel gi yëpp rek di wax ne am nañu mbégte ci yow
émission bi ngay taxaw itam yal na la ci yàlla jàppale ci barke Sëñ Tuubaa amiin yaa rabbal ba mu bokk ci émission yi nga xam ni moom la nit ñi di gën di suivre amiin yaa rabbal waaw loolu moom ñu ngi la koy ñaanal amiin te yàlla dina ko def insha allah rabbi amiin amiin ndax am nga yéene bi mu xam ni ngay doxee xam lépp loo dugg ni ñu ciy duggee ku la jege dina xam ni lépp looy def rek am na taxawaay boo ciy am waaw taxawaay boobu nag gis nañ ni comme nii nga ko taxawee nii insha allah rabbi yàlla dina ci def ndam ñu la koy ñaanal bu baax a baax di la ko yéene waaye kon ñu ngi nuyu ñu doon seetaan di leen jéggalu di wax ni lépp lu ñu fi wax te muy rëcc boo xamante ne nii waruñu ko waxee noonu wala muy njuumte wala muy ñàkk xam ñu ngi koy tuubal yàlla di leen ko tuubal ñi ñuy déglu yéen ñëpp di wax ni alkamaalu lillah yàlla rek moo mat ñun ay mbindeef lañ ay jaam yu xeebu lañ suñ juumee rek ñu ngi koy jéggalu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Maam Balla Mbaye jërëjëf sëriñ Moulay Fall mbokki taalibe yi amoon nañu mbégte lool jàkkaarloog seen jëm yu tedd yi ci jotaay bii di laabire jàngkat bi li may faral di tëjee saa su ne rek ci jotaay bi lépp lu ci njuumte na ngeen ñu ko jéggal lu ci matul na ngeen ko mottali fa ngeen ne lu ci ëpp itam na ngeen ñu ko baal ndax nit matul lépp lu ci jub sëriñ bi la lépp lu ci dëng itam suñu matadi rek la kon ñu ngi leen di sant bu baax ci topp gi ngeen toppoon jotaay bii di laabire jàngkat bi nga xam ni teg ci yoon ndaw ñi rek moo ko tax a jóg macha allah kon ñu ngi leen di sant bu baax du ñu yëkkati jotaay bu mukk nag te sant ñu suñuy kilifa fi ñu koy tàmbalee mooy di sant suñu wayjuru jigéen suñu ndëgër laay suñu gàllaaj di soxna Kura mu sëriñ Fàllu mu Cheikhul Xadim nga xam ni dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal sëñ Tubaa dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal soxna Jaara Buso nga xam ni léppam alquran la ak xasida yi dara taxu koo jóg lu dul di tabax jàkk ak i juma ak i daara alquran loolu rek ko tax a jóg ak addiya alquran addiya xasida Cheikhul Xadim bi kon moom it dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér ba lépp loo xam ni rek macha allah naal na ko mu am ci lu kawe njortam ñi ngi ziar bu baax itam suñu papa sëriñ Mourou Kane taalibe maam Cheikh Anta Mbàkke borom ngërëm ak i dërëm di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér ba lépp lu mu yéene rek ci léegi sëñ Tubaa mu am ci lu kawe njortam ndax moom it ku am pas-pas la te it ku am diine la ku amuk taalibe la macha allah kan ñu ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg fi loolu te wér di ñaanal bu baax itam Kumba Cuun nga xam ne tey daanaka moo fi xalifa tey sama wetum day wayjur wu góor mooy suñu xalifa ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér ba lépp lu mu yéene macha allah mu am ci lu koy njortam ndax tey sëñ mu lay tey amaana ñun bu ñu yëkkatee xasida rek dañ ko war a yëkkati waaw ndax suñu maam alaaji Birakan Cuun daanaka bokk na ci njëkk yëkkati xasida foofu ci Ndar daanaka bu sëñ ma Sàmba daan ñëw Ndar rek daanaka da koy woolu ci saasi ngir taamu ak njàngam waaw mu koy ànd ak suñu maam ñoom sëñ ëmma say mbayta amaana ñu bari dégg nañ turam waaw di ko ànd itam ñu bare ci magu Ndar yi daan ko yëkkati ci jamono joo xam jafe woon na lool waaw kon wax dëgg yàlla ñu ngi ziar suñu papa Baba Kumba Cuun mu yàgg fi loolu te wér ak waa kër gi yëpp di ziar bu baax itam sëriñ Cheikhouna Cheikh Al Khadim Cuun di suñu mag di suñu xalifa wayjuru góor ñu koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér waaw di ko jox gën gaa tedd wàccuwaay di ziar bu baax waa nga xam ne fa laa bàyyeekoo li may faral di wax kenn ku ne fa nga bàyyeekoo rek mooy sa tiitar te daara Nuuru Daarayni macha allah lépp lu ñu mën a wax ci Hizbut Tarqiyyah rek amaana mën nañ ko wax ci Nuuru Daarayni na doxin wu sell wa fa am nga xam ni ñu muy formé ci jàngkat bari na lool dañuy jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci loxo jëwriñ Ahmadou Mouride Cuun mi nga xam ni moom la sëriñ bi teg ci bopp mbooloo mi macha allah ak jëwriñ Alaaji Sëriñ Ba mi nga xam ni moo jiite conservatoire bi yëpp ak waa daara ji yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw waaye daara Nuuru Daarayni daal ñi ngi ñaanal mbooloo mi yëpp ndax ñëpp gis nañ taxawaay wi ñu am itam ci ñëwug sëriñ bi waaw ci inauguration jumaa ji ba ci ñëwug sëriñ bi yi nga xam ni ñu ngi koy séentu ci ajjuma ji gaaw ak dibéer incha allahu rabbi ñu ngi sant bu baax a baax itam suñu soppe yépp ni ko sëñ Balla waxee sëñ Mouhamed Ndiaye Touba ñu ngi koy ziar bu baax soxna Ngoone Ngom Asiru soxna Ndey Faatu Ndiaye Fusti
nga xam ni ñoom ñëpp daanaka dañu boole doon benn say rek maanaam doon ay soppe sëriñ Abdul Ahad Cuun nga xam ni sëñ Mam Balla mii daanaka ñu jóg loolu bëgg xasida yi amaana sax du sama jëmm lañu sagoo waaye xasida yi ñu xemmeem ci man amaana moo tax ñu am taxawaay boobu kon dañuy jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo soxna Ngoone Ngom bu baax a baax di ziar mbokki taalibe bi yëpp waaw bàyyiwuñ kenn di ziar suñu njabooti bopp waaw di ziar mbokki taalibe bi yëpp soppe yëpp bàyyiwuñ kenn waaw képp koo xam ne rek daanaka fàtte nañ la ñu xam ni xel mooy fattu te kuy lim rek doo matal amaana kon mbokki taalibe yi amoon nañ mbégte lool di jàkkaarloog yéen fii ci Mouride 24 di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne de télévision bi ci YouTube bés cloche de notification bi ngir lépp lu Mouride 24 dugal rek ngeen mën ko ci tàbbal incha allahu rabbi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci ni ngeen di toppee jotaay bi ak seeni appel seeni bataaxal yi ngeen di def di ko jëmale ci ñun ngir di kontaan lool ci jotaay bi ñu ngi ci am mbégte lool te di leen ñaan ngeen di ñu gën a ñaanal ñu gën a am taxawaay ngir saa su ne ñu leen di indil loo xam ne njariñ képp lay doon ci njàngum yëkkati moo xam njàngum kenn la njàngum kuréel ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax ni yegsi nañ fu ñu war a yëkkatee jotaay bi di leen jox dig daje insha allahu rabbi ci mbaaxub yàlla ak yonent bi ak Cheikhul Xadim dibéer bii di ñëw fii amaanillah jërëjëfati borom Tuubaa eskay borom Tuubaa cey borom Tuubaa moromantewul wa axiru daawehum an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu